ndax kat Serigne Mohamed Mbacke mi nga xam ne moo woote jotaay bii jotaayub cant la ca toppit mooy ki mu wooteel bis bii mooy ki ko yar muy Serigne Sall kon nuyoo bi dañ ciy jiital Serigne Mohamed Mbacke waaye di nuyu itam Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii nga xam ne moom la fi Cheikh Mamadou Mountakha yabal moom Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif waaye di nuyu mboolem kilifa yi màndal di nuyu itam Serigne Mamor Bousso ak Serigne Abdou Karim Bousso waaye di nuyu itam Serigne Abdourahmane Sy bi kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yëpp di nuyu itam délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal monsieur le maire ak mboolem autorité yëpp waaye di nuyu it suñu wëllëre muy Modou Diop di nuyu itam suñu wayjur muy soxna Ndioba Dieng ñu ngi lay siyaare bu baax Serigne Mohamed ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bis bi di la sant itam ci woote gi nga woote ci bis bii ñuy wax la 11 mai ba nga ko dooree ba fii ñu toll ñun ak yow ñoo ko doon ànd la 11 mai fii nga baas fi la taalibe Bob Marley yi daan baas teg seen yàmba teg seeni leneen di def seeni reggae di tux bay tërëf nga jëlee ko fi woote fi sant Serigne Touba fàttaliku Serigne Saliou loolu nag soo ko defee du bett kenn dafa am ku ma dégg mu wax ne du ma bañ a tudd tur wi sax nag danaa ko tudd muy ko wax Moustapha Diakhaté benn politicien la dama dégg mu wax ne 1927 bi fi sëriñ bi jógee lépp sëriñ noppee defar nit lan moo tax mu wax ko politique mu xas mbooleem sëriñ sépp tàmbalee ko ci suñ Modou Moustapha ba ci ñun ñëpp mu xas ñu ndax dafa wane ne bi fi sëriñ bi jógee Sëriñ Tuubaa 1927 ba fii ñuy waxee benn sëriñ defaraatul kenn ca mu ne ab taalibe la yaakaar Daaru Xuddus lan moo ko waral ak kañ la ko wax ay élection am na opposition bi gagné nañ Touba mu mer ba mere waa Touba te moom fàtte ne na daa far bay mere ña far ba wooteel kañ faral ba xas ci moo dem yoonu murid wépp tontu bi ci gën a gàtt mooy Serigne Mohamed Mbacke mi Serigne Saliou ko yar moo ko yar moo ko jàngal ay kaamilam moom la bind jox ko ba fu mu nekk ndigalam la fa nekkee moom rek tuut tànk bi taxawoon fii di wax muy Baye Cheikh jàng na mbooleem li mu ko waxee li ñu jàng ci nasaraan jàng nañ ko waaye yàqulu ko dara ci tërbiyaam ak lu taalibeem ak jàng alxuraan ak jàng xasida ci Serigne Mohamed mii bi mu ñëwagut Sàngalkaam seen kuréel yii di jàng xasida booba amagu fi ndax naam ay jàngkati xasida amoon nañ fi waaye nag am na ci ñoo xam ne bu ñu wutoon yaakaaru mu ne dinañ ko mënee niñ ko mënee wala ñuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xam-xam ba tey jii Modou mais defar jumaa joo xam ne si ni tey jii dañ ko faa jiital mu fay jiite àjjuma te moom kat ci defarub Serigne Saliou la nga xam ne moom mii Serigne Saliou defar rek defar na nit ñoo xam ne dañuy defaraate Baye Cheikh mii képp bari na ci gone yoo xam ne si nii àgguñu ci Serigne Mohamed ci moom lañ yam mu defar leen jàngal leen yar leen ba am na loo xam ne sax ñemewuñ koo def ci daara ji ndax moom moo tax képp koo xam ne nag da ngay yëkkati kàddu di ko jëmee ci kilifa yi dafa mat a seet dafa mat a segg dafa mat a seet ndax li ni jëndee kilifa yi da koo jërut muy politique ndax politique dafa doon loo xam ne ay ambition la loo xam ne mbir la moo xam ne ni muy soppi ko ni ki ngay àndal ni muy xëy mel ci suba gi balaa midi mën naa soppi ko ñii fi nekk nii ñan àndaloon ba falu balaa mat ñaari weer da nga gis ñoo xam ne dañ delluwaat fañ nekkoon di leen sànni xeer ndax yàlla rek moo mën lépp yàlla rek moo mën lépp ànd ak nit nag jàpp ne lépp moo koy man ba luñ la ca xañ nga jiñ ko nit ñi loolu lu mat a bàyyi xel la
ci it ku nekk xam na ne président bii nga xam ne moo fi ne yàlla na suñ borom sàmm ko bi mu jugee dem Touba siyaare ji Cheikh Mamadou Mountakha summi dàllam wormaal Serigne Touba Serigne Mountakha boo taalee réseaux sociaux yi ña ngay dégg ñuy xasaka saaga ñëpp dañuy ñoo xam ne bi ne ànd ak ñoom xeex bi mooy ña doon saaga ca la taxoon ñuy saaga mooy xeex tarixa ak influencé ñooña moom delluwaat nañ ci réseaux sociaux yi ngir lan mooy waree suta siyaare ji Serigne waree suta wormaal kilifa bu dul dara xanaa ay sénégalais lañ bu dul dara xanaa yor nañ ay carte d'identité di woote bu dul dara xanaa développement bi ci réew mi ca nekk ci di bay di jàngale loolu rek xanaa war naa tax ñu warmaal ñu moo tax damay faral di wax ne kan moo mas a gis leaderu politique bu dem ba ca àll ba gor fa daara indi fa forage ñoo di fa tëli yor téeméeri donga di leen jàngal di leen faj di leen solal ci seeni waajur yoruñu ñaar dërëm yuñ lay jàppale ca kenn du la dégg nga jàmbat ko ñooñu ku leen warmaalu respecté wu leen kan ngay respecté ak kan ngay warmaal jotaay bii suñ Mouhamed woote nii ci jotaay bii ñaar da cee daje mooy jotaay la boo xam ne si nii dañ ciy fàttaliku yàlla suñ borom waaye danañ ci dellu ci suñ borom waaye jotaay la boo xam ne day doxuk mbokk waaye jotaay la boo xam ne si nii itam day rafetal ay diggante waaye jotaay la boo xam ne si nii itam soxol dana sell jëm ci leneen ndax mboolem ku fi ñëw rek lu baax la fi tax a ñëw te moom mii ko woote kat ba mu tàgg Serigne Saliou di ñëw fii mu koy ñaanal ñaan ngam ko ñaanaloon ne ko foo jëm yàlla na la fa yàlla ak Serigne Touba fekk ak Serigne Saliou noonu la ko waxee yàlla na la fa yàlla ak fekk ak Serigne Touba ak Serigne Saliou kon Serigne Mohamed dañ lay sant ndax ñun ñii nga xam ne nag ñoo nekk ci tund wi di doomi soxna muy Busaak Mbàkke yor fi ay daara taxawal fi ay kuréel ba ñëpp xam liggéey bi ni mu toll ba tey jii loo yëkkati suñ Muntaxaa yable fi ñun biñ koy tànn di ko teg ci suñ kanam muy jëwriñu kuréelu xitma googu tànnuwuñ ko ci juddu tànnuwuñ ko ci xam-xam waaye dañ koo tànn ci njub ndax mën nga am xam-xam mën ngaa réer juddu waaye mën ngaa jubadi ci suñ Mor Moustapha daana wax ne yoonu murit kat aw sant mën na la cee dugal waaye jikko mën na la cee génne waaye Serigne Mohamed ku ko xam ko ci rafet jikko ak mën a maslaa ak bari yitte léegi dama koy woo téléphone yaakaar naa ne ki ëpp lu muy nekkal yaakaar naa maag Serigne Mamour Bousso mi la dafa am bis ma koy woo mu jëm fu sore côté Kosaanaar xawma ci côté Ransi de Doli ma laaj ko loo fay wut mu ne ma sama taalibe kat moo am jafe-jafe ak soxnaam may dem di leen jubóole ji sëñ bi loolu moo di sëriñ ci soxna soosu naroon a dem ba mu demee daa fas yéene toogaat takk ndigam nekk ci sëyam loolu maanaam social boobu nga xam ne moom la kilifa yi def ci defar ak jubóole ak yaatal loolu dafa munta ñàkk ci réew mi kon nañu rafetal di leen jëmale beneen bi ci des itam mooy Sangalkam gi nga xam ne dafay ñëw ànd rafetal ak ñëpp rafet jikko moo tax mu mën a rafetal ak ñëpp ba pare oyof ba pare lam seddu ci Sëriñ Tuubaa di cër bu rëy gisu ko kon loolu itam lu am solo la moo tax Serigne Mohamed mbooleem ñi nga bokkal askanu Mbàkke ñi ngi lay tiitaroo di la sagoo te li ci gën a yéeme mooy lépp lu mu yor mën na ko joxe toog di la xool kon nag Serigne bi ñi ngi lay wax ne la sagal nga ñu ndax nag sant Mbàkke taxut nga nekk ci la nga war a nekk wala ngay def la nga war a def waaye yow nag da ngaa xam ki nga doon ak fi nga féete ak li nga nekkee waxuma la dara waaye bari na tur yoo xam ne mën naa leen a tudd fii léegi ñoo xam ne ñi ngi ci jotaay bi wóor na ma ne ñi ngi ci jotaay bi def gu ni jëflanteeg ñoom lu baax muy tudd seeni tur ci laa xamee seeni tur ca xawma seeni jëm ca loolu yaatu na kon Serigne Mohamed li ma koy faral di seedeel ci lu bare bari ma ne ko Serigne Saliou képp kum nopp yow li ñuy wax complexe day dañ ci yow suñ mbokki politiciens yi rek li ma ci xam ci li muy defar ak li muy jubbanti ak li muy jubóole kenn waxu la nu mu toll ndax fi mu ne nii nag ab sëriñ bu nekkee cib commune wala mu nekk cib dëkk la ko jik mooy nday ji seex xam nga lu tax nday ji seex jik ko danañ la féetale fu ne nag danañ la moomale ku ne waaye li la war ci sa digganteeg sa borom mooy nga nday ji seex xam nga lu tax dana am yàqu-yàqu boo xam ne kenn rek moo koy mën a defar muy yow
te loolu même man mii li may dox ci defar ay diggante maa ngi moom duñ ci réeroo danañ toog waxtaan ba déggoo ci nuñ ko war a doxee nuñ ko war a defee moo tax yéen ñi ànd ak politiciens yi lu ngeen gën a mën a rafetal ci seeni diggante na ngeen ko rafetal ca ngeen xam ne lu ci bari bari jëru ko ndax yëf yi ni mi soppi ko ak taxawaay bi ngay jàpp ne mooy war a am war naa tax kenn ku nekk jànge ci firnde ji mooy tey jii ñii jiite réew mi ku nekk xam ne ne juróomi at lañ fiy def su juróomi at yi matee xamoo ba xam ñoo fi toog wala ñoo fiy continuer kon nag ñi ngi ñaan mbokk yi ñu gën a rafetal ndax ki ñuy wax oustaz mi ngi koy junj léegi di wax ne nag nañ génn ci waxante lu ñaaw ak jëlaleente kàddu yu ñaaw ci ñu jublu ci boole suñu doole boole suñu bopp ngir defar réew mi ndax booloo rek moo mën a defar waaye tàqali ko lu yàqu moo ko yàq kon nag Serigne Mohamed ñu ngi lay seedeel ci Serigne Touba ne la woote gii ngay woote ak taxawaay bii nga amee mbooleem taalibe yëpp ñu ngi la ciy gërëm di la ci sant waaye bala ñoo daaneel danañ nuyu soxna Ndeye Awa Guèye xaw ma ba xam mi ngi fi jotaay bi mu déet ndax day suñ wëllëre waaye di daaneele ci cant nag muy monsieur le maire Pape Sow moom it suñ wëllëre di suñ xarit yàlla na sama borom defal ko wér defal ko mucc sàmm ko taxawu ko di ko wax ne ko itam li ëpp solo ci àdduna mooy boo yuutoo ba jot ngay bàyyi xel niiw ju doole yi waaye boo yuutoo ba jotit nga bàyyi xel sa nit yi démb loolu lu am solo la ca it ba ñu diglu benn nit loo xam ne si nii da la koy influencer di ko jëme ci yow luy dox sa digganteeg say nit loolu kilifa gu ne war na koo moytu moo tax dañuy wax ne kilifa day moytu benn nopp mooy ñoo xam ne si nii mbooleem liñ lay wax dañ lay yàqal say nit te jubluwuñ ci lu dul loo am ak wax la lu la neex ca ñu xam ne réew mi kenn ne la wutul ñëpp yow nañ képp koo xam ne si ni yaa nga ca la nga war a ne na nga xam ne xol yëpp danañ tàggatu jublu la kon nag taxawaay bii nga xam ne moom la am ci wetu Serigne Mohamed Serigne Mohamed am ko ci wetam munta fay Serigne Mohamed ci lu mu ko defal loolu man mën naa koo seede ndax recevoir bi mu koy recevoir fii ci Sangalkam booba recevoir ko yombut Pape Sow mii kon lépp loo xam ne si nii nit kilifa yaa ngi koy jëflanteeg yéen na ngeen xam ne jëflante wuñ ko ngiruk parparloo waaye ñoom seeni buntu daa amul caabi ca du dëdu tëje ñoom ku fi ñëw rek dañu nekk ak yow kon nag Serigne Mohamed ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nga dajeek ngërëmul Serigne Touba ndax képp kuy wax yow dudul xam fu muy tàmbale ak fu muy yem ndax sa baax ak sa yitte loolu ñëpp seede nañ ko man dama dem ba Thiès ci ODK bi sama oto fay xaw ma lu ko fay ay 3 heures de matin ma woo ko moom téléphone mu taal otam fekk ma Thiès ndekete batterie bi képp moo wàccoon gis nga yitte ju kawe jooju maanaam da lay yéem ci nit loo tax daraja yi ngay amee ak maqaama yi ngay amee nit ñi sax duñ ko xam ak oyof gi kon Serigne Mohamed ñun ñii ñooy say mbokk li ñuy seede ci yow waat naa ko ci Serigne Touba muy dëgg ca lenn luñ ci seede ngir jublu la ci lu la neex amut danaa koy seede moom mii bi ko Serigne Saliou di yar mu nekk ci daara ji dafa amee loolu la ñuy wax estomac loo xam ne day bañ lu weex bi mu demee médecin bi ne ko bàyyil kaani baal lu weex ba tuddal ko café Serigne Mohamed ñëwaat Serigne Saliou ne ko ana luñ la wax mu ne ko dañ maa tere ba tere ma café Serigne bi ne ko café de moom bokkut ci li ngay mën a wax xelli café jox tawat jooju foofu la tàqalikoo ak moom moo tax ñii yaroo ci keppaar yi doomi Serigne Touba yi ñooñu boo leen joxut war ma joxoo leen cër sax xamoo li xew ndax dafa am rab wu ñuy wax moom day xoolu njabootam rek ñu regg waxuntumaak doomi Serigne Touba waxuntumaak koo xam ne da nga koo tërbiyu ba mu gërëm la wax na la foo nekk yàlla dana la fekk ak Serigne Touba ak Serigne Saliou jëmmam la ko wax ne ko foo nekk dana la fekk loolu tax ñu koy seede mooy da cee bari ci njaboot gi ñoo xam ne danañ di wax ne ay murit lañ waaye yenn saay dañuy doxin woo xam ne si nii da ngay laaj ba xam ndax ay murit lañ mooy Serigne Mohamed nekk Sangalkam di liggéeyal Serigne Touba ngay propagande ak di woote yeneen lu bokkut ak liggéeyal Serigne Touba wala ngay defiyee ñeneen di wax ci Serigne bi yeneen yoo xam ne woote naag ñu ni mbokkam liñ xam jubluwoo ci dara lu dul bëgg daraja ci yow li nga waroon a doon mooy takk sa ndigg di liggéeyal Serigne Touba kon taalibe yi faaw ñu doon ay taalibe ci ànd ak oyof Serigne Mohamed kuy diiranteeg moom ci daraja war nga rus ndax koo xam ne daa tuuteel boppam lool
moo tax léegi-léegi man laaj ko ana diw mu rafetal ne ma gëj naa koo gis fekk man xam naa la may xam bu yàgg. am murit du complexe du bëgg daraja du bëgg lu mu am lu dul ngërëmal Sëñ Tuubaa kon loolu ñi ngi leen koy dénk yéen ñi ànd ak Serigne Mohamed ndax da ngeen a war a dëgër bopp ci seen diggante ak moom da ngeen a war a am gëm-gëm ci seen diggante ak moom xoolee ko jëmmi Serigne Touba ji jugee fii sax jéggi ko di yóbbu ji ay addiye ca jaaroo ci moom ci laaj ko ndigal boo ko jeg tegee ci loxob Sëñ Muntaxa itam jàppal ne Sëñ Muntaxa bégut loolu moom maa ngi koy séedeel ñëpp ku ko jéggi fii dem ba ci Sëñ Muntaxa jox addiye Sëñ Muntaxa jàppal ne Sëñ Muntaxa bégut ndax yëg gi mu ko yëg ak bëgg gi moo tax sëñ Abdoulaye mii Touba la jógee Serigne Muntaxa ko ne ko fekk ma fii Géejawaay mu ñëw ne ko dama lay yónni ci bisub Serigne Mohamed Mbacke bi Serigne Mohamed ak sëñ Muntaxa ak sëñ Abdou Sis mu jur sëñ Mohamed dañuy benn moo tax waxtu Mohamed mii gisee sëñ Muntaxa ci mbokk rek lay wax soxna Njóoba Jang mii di wéy juru sëñ Mohamed Mbacke mi lépp lu sëñ Muntaxa xewle ci këram ci mbirum jigéen soxna Njóoba Jang mi moo koy taxawu keneen doyu ko ci kon nag bari na ci ñoo xam ne si nii itam dañ leen di jéggi sëñ bi di uti ji leneen ci utee wuñ ko leneen lu dul daraja utee wuñ ko leneen it akuk yàkkamti ca ngërëm buñ la ko defee jërut ngay soxla lenn foo toog lépp fekk la fa waaye bari na ñuy ànd ak kilifa yi léegi suñu ànd ak yow ñetti weer la ñuy bëgg mooy nga seexal leen soo leen seexalul ñu mer wala boo leen seexalee sax ñu dem ba gis seen bopp yàq ci seen diggante ak Sëñ Tuubaa lu baree bari kon nag ñu ngi leen koy moytuloo ak ceexaku cëriñ amul solo li am solo mooy doonub taalibe gis nga Sëñ Muntaxa mii lépp lu mu am doon taalibe Sëñ Tuubaa moo ko may ndax nee na sëñ Basiiru samay kilifa dañ maa mas di jëw di wax naan Muntaxa mii kat bëggu dara mu ne aha kay bëgg naa dara de dafa tolloog ne li ma bëgg daa yombut lan la bëgg mooy ngërëmu Sëñ Tuubaa bi fi Alaaji Baara toogee gis ngeen ni mu doxee ak moom xool ci million mu xool li mu sëñ Basiiru ci atam jébbal ko Sëñ Muntaxa jébbal ko sëñ Alaaji Baara moo tax danaay wax murid it ne leen bu ngeen di yëttati addi Sëñ Muntaxa dee leen ko ber li nga koy jox addi Sëñ Tuubaa ca compte ba la koy yóbbu waaye li ngeen koy jox nag ne ko sa lii nag sëñ bi yow sa addi la loola da koy ber moo tax Sëñ Muntaxa day toog bu mu jaag mu am jafe-jafe xaalis ca murid yëpp jàpp nañ ne du am jafe-jafe xaalis ndax loo ko jox ngir Sëñ Tuubaa ci compte ba la jëm murid yi ci yow nag dañ naan ko Mbàkke lii kat sa addi la waaye lii nag addi Sëñ Tuubaa la kon ñu ngi leen ciy dénk di leen ci ñaax di leen ci soññ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërëjëf kàddu yi sëñ Moustapha yi de liñ ciy teg mooy fu waay mën a nekk ci baas bi wala ngay dégg rajo bi na ñëpp maase wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba Serigne Moustapha wax dëgg yàlla am xol yëpp sedd na te it daasaat nga ñu nammaat nga ñu dolliwaat nga ñu bu baax a baax a baax ci suñu digganteeg borom Touba ñu xam ne sëriñ bi rekk moo fi ne nun ak bëgg ak wóolu ak yaakaar ak doyloo sëriñ Touba rekk lañ koy def kon alhamdulilah rabbil alamin kon nag dañuy jël kàddu gi fas yéene koo jox koo xam ne mboolem ma doog a jox mu jóg waaw ba tey waaw tey kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Moustapha moom Serigne Saliou mu wax ci kàddu waa kër Serigne Saliou Afia wax ci kàddu Serigne Saliou Afia Serigne Cheikhouna mii ñu bëgg a jox kàddu gi nag muy wax ci kàddu Serigne Saliou gi day kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi comme niñ ko waxee léegi rek ci Sëñ Moustapha sëriñ bi Sëñ Tuubaa suñ borom daf koo may la mu waxoon ne sama borom may na ma lu mayut kenn te dootu ko may keneen ba addunay tukki saa boo toogee ci ab jataayam bu jataay bi tàmbalee ba keroog muy jeex waxi Sëriñ Tuubaa joojee saa boo xoolee da nga ciy teg sa bët soo dégloo da nga koy dégg ku jël kàddu di wax ci Sëriñ Tuubaa bu noppee bu keneen jëlee da ngay jàpp ne ki wax maanaam ki jëlaat maanaam day doog a tàmbaliwaat ci Sëñ Tuubaa loolee nag Sëñ Tuubaa suñ borom moo ko may loolu moo ko may ñoo xam ne dañ ko dann bëgg ko lool comme ni mu bëggee woon Rasul alayhi salaatu salaam ndax moom Sëñ Tuubaa moo waxoon ne mahat mahabati al muxtaar sayidina hubbi maqaalin wal ahlin walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu maanaam amul lenn loo xam ne nii dana ko ñam mu saf ko dara
wala mu di ko xool di ko bëgg lu dul rasulullah alayhi salaatu wasalaam nee na moo ko gënal ab dëkkam gënal ko ay doomam gënal ko deretam gënal ko lépp looy mën a gis ci àdduna wala nga di ko dégg Serigne Touba foofu la tegoon rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo tax ku ñun ñu yaakaar Serigne Touba foofu lañ teg Serigne Touba kon Serigne Cheikhouna bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين يا خير منزل وقى بعزبلة وخير منزل حباب بسملة ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني بركب شيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi fi teew yépp bokki taalibe Serigne Touba yi fi teew gannaaw ba ñu santee yàlla subhaanahu wa taala nam gën a yelle julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallama nii ñu ko sun borom digale ndax moom yàlla moo nu wax ci alxuraan xamal ñu ni ñu man yàlla ak samay malaayika dañuy ànd maase julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen dee leen julli tey sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ni yàlla sunu borom tabaraka wa taala dogal nañu teew ci jataay bi di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi jëmm ji nga xam ne tey jii moo fi Serigne Touba xalifatul aam li tarixatil muridiya saahibul fadila al cheikh Mouhamadinil Muntaqa ibnu cheikh Mamadul Bachir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yi nga xam ne sëmb na ko ngir liggéeyal Serigne Touba ak yi mu yéene te fas ko ci xolam te tàmbaleegu ko yàlla xam na ko yàlla na ko fi yàlla bàyyi te kàttanal ko ba mu yeggale ko te ñun dongo yi itam ñu fekk lépp te ànd ak moom liggéey bi barakati Cheikhil Khadim noonu itam la ñuy nuyoo ak a ñaanal ak a siyaara jëmm ji nga xam ne tey jii moo fi toogee jataay suñu maam Serigne Afia Mbakke muy Serigne Salihu Mbakke moom Serigne Afia Mbakke wax nañ ñu sax suñu kàddu gii ci kàddoom lañ koy waxee ñu sant ci yàlla bu wér noo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mboolem naal yi mu sumb ngir liggéeyal Serigne Touba jaar ko ci kër way juróom wa Serigne Afia Mbakke fa magam yu baax yaa nga xam ne ñoom la wut fa ñu yemoon yàlla na mottali ñoom ñëpp seen yéene bi barakati Cheikhil Khadim noo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamad Mbakke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Afia di sunu wayjur di sunu sëriñ di sunu xarit yàlla boole ñu mu jàpp ñu lool ngir jëmmi Serigne Touba waaye jàppaat ñu geneen jàpp goo xam ni ak bokk ak xarit gu yàgg gu ko sunu borom boole ci suñu diggante maam yi muy sama maam ak moom mii waaye sama wayjur wu jigéen ak moom bi ma ko waxee maa ngi ñëw ci bis bi cant yu wér la ma yóbbante ci sa jëmm ji Mbàkke nu ngi lay nuyu di la siyaar di sant yàlla bu baax bi ma mayee ma fekke bis bii ndax su ma juumul ay at ci ginnaaw at mu jot di nga nu ko yëgal waaye bis bi gëñ ñoo fekk ci réew mi yaakaar naa daaw rek bi ñuy taxawal bis bi ñoo ngi ciy jokkoo fekkuma ci réew mi waaye damay sant yàlla bi ma yàlla dimbalee ba sama yéene ji ma amoon te mooy fekk bis bi yàlla mottalil ma ko noo ngi lay nuyu di la siyaar bu wér di nuyu mboolem waa kër Serigne Afia Mbakke yi fi teew yëpp di nuyu waa kër Serigne Abdou Latif ci njiital Serigne Sidi ak Serigne Xaasim Mbakke ak Serigne Abo seen rak ak seen jigéen yi ñu àndal di nuyu waa kër Serigne Salihu Mbakke moom Serigne Afia Serigne Abdoul Aziz gis nañ ko ci jataay bi ñooñu bu ñu leen tuddee danañ yóbbaale mboolem bunti kër Serigne Afia Mbakke yi fi teew yëpp di yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yi sant rekk lay doon kàddu yi ngërëm rekk lay doon
ndax jëmm ji nga xam ni moom lañ ñu wax ci turam yaakaar naa ni war naa wax ci turam sama maam la waaye sama xarit la moom Serigne Saliou ñu séq nag lu yaatu ndax man damay faral di wax ni cofeel gii nga xam ne moom la Serigne Saliou Afia am ci man amul gisuma néew na ci bokk yi koo xam ne yëg naa ko ci sa xar kanam loolu mën naa koo seere te cofeel googu bu ñu toogee du deñ di ma ko wax ba am naa ci sama tuut tànk boo xam ni moo jóge këram damaa dem di ko wax rek mu ne ma kenn du ko tudd si maa koy tudd si da di jugal boppam ñëw tudd si ko muy ki ma tuddee Cheikhul Khadim loolu kon yaakaar naa ni lu wér la muy koo xam ne itam ñu bari umpule nañ ko doomi Serigne Afia yëpp ay wàllu yu lañ loolu ñëpp mën nañ koo seere waaye Serigne Saliou moom da cee am beneen xusoosiya néew na aajo ju dugg ci noppam te fajuwut amoon naa fi yitte ju rëy joo xam ni damay bañ a tudd yitte ja waaye bari na sax ñu muy gaar ci bokk yi waaye bi ma ñëwee wax ko dani ma demal wutal ma ndoxum naan ndox ki ren ma dem wut biteel yu mag yi 10 litres yi mu ni ma déedéet yu ndaw yee ma gënal ma bàyyi ko fa dem jëndaat yu ndaw mu ne ma demal ma ne ko sëñ bi ñaa mu ne ma indi nga ndox mi kay demal rek ma daal di jóg dem na ma ko bëggee woon nu kawe sama njot la ko sun borom defee loolu mën naa koo seere kon muy koo yofit koo xam ni ñaar dërëm doo nga bokk ko joxoon mbooloo buñ toogee dana ni diw mi jox na ma ñaar dërëm du xeeb teraanga mukk te loolu daa bokk ci màndargay nitu yàlla loo ko defal lu mu tuut mën nga ko xeeb lool waaye lu rëy lay doon ci moom kon kooki bu fi toogalee tey Serigne Afia def la nim la def loolu yaakaar naa ne xel mu dal la ca des nag nañu xamaat sunu bopp li Cheikh Mamadou Moustapha doon wax léegi nañu xamaat suñu digganteeg Serigne Touba Serigne Touba ñun dong ñoo ko taxoon di sonn bu doon ab cër bu muy xëcc bu doon daraja bu jóge ca sun borom bu doon cërub yàlla Serigne Touba du sonn du dem ci géej gi ndax ba mu gënee àddina la ko sun borom jox cëri góor yàlla yépp sëñ Moussa Ka dani maqaamaati Jeylaani ki mbuuti tey fuur ci sag raw nga ko làqoon te taxti laa fuur koo xam ni bi nga toll ci raam nga amee maqaamam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani amee maqaamam Cheikh Ahmad Tidiane Serif yaakaar naa ni kon bu fekkoon daraja yooyu rek darajaa ko yitteel kon Sëñ Tuubaa du sonn soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso moo nu xamal ni ñu diirub li muy yor ku tedd ki mu nekk tu tànk mësta musu weenam daa am lu ma bëgg a nettali bu ko masaana tëral guddi it ba tëdd jot dana gis lu ñëw jël si Serigne Touba yóbbu ko sëñ Moussa Ka dal ni bu guddee mu dem diiwaan mbaa aras di waxtaani naan ca kaw sara leer yooyaa taxoon musul weenam li ñuy wax xiyaamu lay li itam way juróom wu jigéen moo ko jàngal moom Serigne Touba soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso moo ko daan wax ni ko mboolem góor yàlla yi li ñu rawante mooy xiyaamu lay li mooy naafila guddi booba Sëñ Tuubaa amagut juróom-ñaari at waaye day gis soxna si di julli guddi mu taxaw ci ab der moom ba asamaan set ngir rëy yitte ak rëy bëgg doonoon koo xam ni itam wax naa ko léegi sëñ boo wax na ko li taxoon moom Sëñ Tuubaa muy sonn da koo bind wax ko sababu gaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi Sëñ Tuubaa dani li sabab sama tukki bii ak coono yi du lenn lu dul saa borooma ma xool ba mu neex ma ni ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ni ma kaay tukki ñëw ma yokk say daraja ma yaakaar ne ca lay yem mu ni ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma kaay tukki boo ñibbisee mboolem ñi la yaakaar yaa yor seenu ram boo ëllëgee yomal xiyaam ku la yaakaar dem àjjana ma yaakaar ne ca lay yem mu ne ma kaay tukki Ahmadu boo ñëwee mboolem li góor yàlla yëpp bëgg te doon ko xante woo bëgg koo am danaa ko xañ ñëpp jox la ko te mooy garaatub xaadimu rasulullah loolu la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp moo tax ku ñuy wax sëñ Mafari Njaay dafa wax ni bi Serigne Touba demee ci géej gi moom daa faroon dëddu ak lekk ni dootul lekkati waaye li nekkoon yitteem mooy toog na 3 weer yoo xam ni daawul lekkaaw ñam ndox rek lay naan ak di yëy xobi garab di ko mujj nee na muy wër ba di góor yàlla yi mu xam fu ne mu dem fa di sàkku Sëñ Touba ñaan nee na bi mu egsee Njaasaan fekk fa si Abdoulaye Kunti yu mu mag mu toog di waar ay dongom sëñ Mafari ñëw toog ca donga ya nee na sëriñ bi di waaraate ba noppi siggi yam ci moom dal ni ko yow day ndongale kaay mu ñëw mu ne ko daa mel ni xàmmeewuma la ci samay dongo mu ne ko ax kay dëgg la
mu ne ko foo bàyyi ko mu ne ko maa ngi bokk ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko ana lu doonoon sa yitte mu ne ko sama sëriñ boobee ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba kat tubaab yi dañ koo tooñ tuumaal ko génne ko réew mi te ñoom ñi ko yóbbu nag kuñ mës a yóbbu des nga ci seeni loxo kenn mës a dem del si sëñ Moussa Ka dani amul ñiy janoog nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàqunu tawxiidam ku dul yow sëriñ Touba ku mës a janoog nasaraan bi rek balaa mat 24 heures di nga ni wëy baa nga ni wóoy baa nga ni wëqet baa say mbokk dégg sigil ndigaale ba mu des Sayxul Xaddim mu ne ko moom kat yóbbu nañ ko ta yaakaaruñ ñi dana ñëwati moo tax fu ma yaakaar lu baax ma dem fa sàkkul ko ñaan ngir mu ñibbisi te xam naa ne yow mii ci nit yàlla yi nga bokk loolooy samay tànk nee na góor gi ni tekk ba yàgg dal ni ko yow day ndongali daa mel ni amoo basiratul xal bi sa sëriñ boobee xamoo ko dal ni ko ñun góor yàlla yi noonu la ko waxee ñun nitu yàlla yi saa borooma ñu dajale ci kanamam génne ab cër ni dañu koy jaay ba mu génnee cër ba mboolem góor yàlla ya fa teewoon ba ci man mi yëkkati naa saa loxo ni bëgg naa ko waaye ba saa borom ne bu xeet lam koy jaayee ñëpp a wàcc seen loxo ba mu des sa sëriñ boobee di Cheikh Ahmadou Bamba loolu yi rekk la jëli te dana ñëw te mooy garaatub xaadimu rasulullah kon looloo ko taxoon di sonn bis bi nag day bisub sëriñ Afiya di bisub sëriñ Saalihu su ma neexee ma tàmbalee ko ca way juru sëriñ Afiya Mbàkke muy soxna Anta Njaay Mbàkke wax naa ko barki démb bi ma demee cooñ ma ni soxna soosu day marqué na ñetti bit yoo xam ne gisaguma jigéen gu ko égalisé ci àddina jigéen ñi nañ ko déglu bu baax te def ko muy seen référence muy soxna Anta Njaay Mbàkke ba ci jiitu mooy ñëwin wi ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yaakaar naa ne ñëpp umpale wuñ ni sëñ Mbàkke Mor Anta Sali da doon jël soxna may ko soxna Anta Njaay may njëkke soxna Anta Njaay Mbàkke ndax ab jigéenam ñu dem ba fa jar say bëgg a xar ña waroon a andi soxna sa gàntal ñu ne gàcc ak biir néeg doomi ndeye koy saafara soxna Anta Njaay Mbàkke ni sëñ Mor Anta Sali nañ ma muur ma dugg sa néeg bi sa yël sëñ Mor Anta Sali d'accord mu ne fa booleeg di ko dimbali nag ci saahir ak ci baatin nekkin fa nekkin wu rafet ba yàlla dogal mu nekk fa ab diir bëgg wéttal wëlbatikuwaat ñëwaat ci boroom këram dal ni ko damaa bëgg nga wutal ma wujju noonu laa ko mën a waxee ndax nit ñi comprendre damaa bëgg nga wutal ma rakk sëñ Mor Anta Sali ni ko luy loolu mu ni ko wujju laa bëgg maanaam damaa bëgg ku ma wéttali ci kër gi kenn mës sa dégg jigéen ñëw ci boroom këram ni ko wutal ma wujju man de am na sama xarit boo xam ne dama daan dem këram di ko tooñ léeg-léeg bu may tooñ soxna si ni ko sëñ bi danaa amoon waaye damaa mujj gis ni bu ma fa ñëwatee sax du ma may ndoxam naan fasal ma kanam ndax wujju wi ma koy tuddal allahu akbar bi mu waxee loolu sëñ Mor Anta Sali mu ni ko ginnaaw yow yaa xool ba bëgg ko demal nga xool ku la doy nga andi ko mu dem kër soxna Sawaalo jëli soxna Jaara lu gudd la damay njëkkanteeg waxtu wi keroog bi mu andee soxna Jaara kon muy ñaar yoo xam ne moom def na ko moo andi boppam kër sëñ Mor Anta Sali moo andi soxna Jaara ñetteel bi mooy way juru sëriñ Masamba Mbàkke muy soxna Isa Jéey la joor a ko yoroon ab diir wax nañ ni diggante bi mu ko yor da daan def xare bu mu dem sax dañ koy gañe ñi ko daan defal listixaar ak di ko duggal xalwa xamal ko ni ko dangaa yor soxna soo xam ne ak leeram dalaa jéggi waroo koo yor mu ne ko kon nu may def mu ni ñu ne ko da nga koy bàyyi xool ku mag mu ragal yàlla te am xam-xam te jige la nga jox ko comme la joor ni mu jigee woon ak sëñ Mor Anta Sali amul kenn ku dul moom naaj wu tàng la ñëw ke sëñ Mor Anta Sali gaaral ko mbir mi sëñ Mbàkke Mor xamal ko ni ko nag li nga ma wax day demee nañ noo xam ne bu ma soñoon dooma gàll dooma wax dara ma di ko bañ waaye lii nga ma wax nag dafa am diine da ci am yoon te lislaam mayu ma jéggi ñeenti soxna te matal na la joor génn bi muy génn ak kanam gu ñagas gi soxna Anta Njaay Mbàkke gis ko dal di ñëw ci sëñ Mbàkke Mor ni ko waaw sa waa ji waaxoom wii ak kanamam gu ñagas gii nii mu fi génnee de mësu koo génnee ci kër gi ana lu xew sëñ Mbàkke Mor leeral ko mbir mi mu ne ko ah kay mën naa ne mu ne ko nu muy mën a nekkee mu ne ko ginnaaw maa jiitu ci kër gi di mag bàyyi ma te bàyyi ma ci kër gi te dem jëli soxna si allahu akbar loolu mag ñi ko nangu bëriwut de bàyyi ma te bàyyi ma ci kër gi te dem jëli ko sëñ Mbàkke Mor ni ko loolu day mën naa ne waaye même bu ma la bàyyee bàyyi la ci kër gi moom bu ñëwee aw ma fu ma ko dugal mu ne ko yóbbu ma sa waañ wa te defar sama néeg jox ko loolu la soxna Anta Njaay Mbàkke def moo tax woykat wi dani ko
maam Anta Ndiaye wàcc na jur na yaaram jur ilimaan mooy sëriñ Afiya Mbàkke gàlliwu leen si maaram kon ab liggéeye ma kon bu ko suñ borom mayee ku mel ni maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam may ko ku mel ni sëriñ Afiya Mbàkke nga xam ne wax nañ ni moom rek ka ma sa jiite julli sëriñ Touba doonoon imaam ci njaareem doonoon alxuraan ku man alxuraan koo xam ni bu daan jàng alxuraan ñëppay jooy ndax neexinu baat bi doonoon ko taaru waaye bëggul woon dara ci àdduna wax sëñ Touba ni ko lépp loo mën a jox ci àdduna dencal ma ko bëllëg nga gis moom maam Cheikh Anta sëñ Touba moo mën a boole ñaar ñoo xam ni ñooy bokk fenn fuñ jëm te duñ bokk yoon maam Cheikh Anta Mbàkke sëñ Touba da koo xool ba yàgg ni ko Cheikh mënu ko Mbàkke mënu ko def la neex ca nga yàggee ca yàlla yow del féetewoo soloog summi ko doo wuti dara te loo bëgg boo lambee sa ji fekk ma fa mboolem mbokki sëriñ Touba itam ki ci njëkk jébbalu ci sëñ Touba mooy maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam di doomi soxna Anta Ndiaye Mbàkke moo tax woykat wi ni ko yaa njëkk a jël say mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba nu róowul ak kenn te njëkk a gëm sëñ Touba nag beneen affaire la garaat la daraja la du ku nekk la ko yàlla jagleel kon loolu nañ ci bàyyi xel kon nañu jëlaat suñu lépp jox sëriñ Touba nañu defoon na mag ña def bu ñu jël dara di ko desal nañu jox lépp sëñ Touba bu ñu ko joxee suñu lépp mu téyel ñu lépp réew mi nag toll na foo xam ni boo waxee ñu ni da ngay bokkaale yaakaar naa ni ñu koy wax bari nañ waaye sëñ Touba ñun jàng nañ ba dañ ci réer yàlla duñ ko booleeg dara waaye fa ñu teg yàlla la ñu teg sëñ Touba nag ndax bu ñu xamee yàlla sëñ Touba tax bu ñu xamee yonent bi alayhi salaam sëñ Touba tax duñ bokkaale yàlla mukk lu ñu am waxi sëñ Muntaxa ji muy wax naan bu yàlla toogoon ne yonent bi toog ne sëñ Touba toog ne ma dem ci sëñ Touba loolu neex naa firi bu demee ci sëñ Touba koy yóbbu ci yonent bi yóbbu ko ci yàlla suñ borom nanguwul sax ku ñëw ci moom direct yonent bi alayhi salaam ba ko suñ borom sàkk ruu yi ni leen ñëw leen ngeen jaamu ma bu ko neexoon moom yàlla suñu borom tabaraka wa taala danaan ruu yi ñëw leen ngeen jaamu ma waaye dañ leen dem leen ngeen jaamu leer gee muy leer gu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam booba suñu borom la mu bëgg a digle mooy kenn mënta ñëw ci moom te jaaroo ci yonante bi alayhi salaam mi ngi mel ni benn prise bu amoon fii rek ñu bëgg cee branché micro yi branché ci caméra yeeg lampe yi du mën a ne relance la ñuy wuti branché ko ci prise bi relance boobee am turu yu bari ku ne mën caa cap mbirum suñu borom noonu la dem doo dekk-jekki ne direct ca suñu borom moo tax bi suñu borom yabalee ruu yi ñu dem di wër leeru gi Rasulullah salaam yenn ruu yi dañoo lànk bañ ko wër ñenn ñi di ko wër di ko xool alxuraan leeral ñu ko xatamallahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xishawa wa lahum asabun ajim ñooñu moom mooy ñi nga xam ne dañoo lànkoon bañ ko wër yàlla kaske seen xol kenn mënu leen a waar bañ gëm ko moo tax texe dinañ te dootuñu texe ba ilaa yawmi din ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun mooy ña doon wër ta di ko xool moo tax sëñ Moussa Ka ne ñay raw keroog la ñu raw ñay des keroog la ñu des dogal ba jiitu na xablal kaw ni yàllaahu yonenti boobee nag sunu borom def noo ne moom la sëñ Tuubaa jël léppam jox ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada sama deret doom deret ñi ma àndal ñëpp jaay naa ko jotee ko deret rasulullah sallallahu alayhi wasallam mahat mahabbatiyal muxtaar sayidina xubbil magaani wal ahlina wal walada bëgg gi ma bëgg rasulullah moo ferenkulaay ci sama xol mënatumaa bëgg adduna du alal du doom yonent bi rekk laa bëgg lu ma mën a dalit bul wuti saafara bul wuti comprimé bul wuti sëriñ bu may ñaanal tuddal yonent bi rek ma daal di wër sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi lii mooy sëriñ Touba ñii ñooy ñi ànd ak sëriñ Touba alxaq min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man saa fal yakfur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon jërëjëf xam naa ne yaakaar naa de kon bi ñu joxe kàddu gi li ñu doon wax rek. Sëriñ Mouhamed Mbacke kon li ñu doon wax rek xaaral ñu kon dañuy jox Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke. di woowu yu ma yaay Isa waaji Sëriñ Mouhamed Mbacke baax mooy alaaji yow laa di woowu yu ma yaay Isa waaji Sëriñ Saali woo la yar gaa yi lay roy ñoo naaje ngir falle raw nag duñu roog am naajoom doo njar ci sow mi xam la jar naa waaje ñàkka la doy naw raf la ci saa waaji man maa la way wi fajal may aajo yal nan da jeg sa booli ceeb yuy taaje maa ngi jigul ba sëñ bi di doxal ma yëkkati kàddu yi sëñ Moustapha Goromir laa doon seede wallaay ku ma xam-xam na ni du ma siif tànt
waaye xam nañu bu baax maa ngi jégalu bu baax di ziara ba sëñ Mamour bu sax sëñ Mohamed ñu ngi jégalu bu baax a baax. jërëjëf kon dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom mi nga xam ne moo fi teewaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha te dolli ak wéram mbëtam ak bëggam Serigne Touba defal ko ci lu kawe njortam te lépp ñu ànd ko ak moom kon bisimilah Serigne Abdoul Ahad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhana Ahmad al Khadim ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di bokki julli di bokki taalibe nuyoo bu gën a sell bu gën a tedd bu gën a màgg boo jógee ci kilifa gu màgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba yebal ñu maag délégation bi ma àndal bépp Serigne Mamor Mbacké ak Serigne Fallou waaye biñ ñëwee ci dëkk bi ñu jaar ci jëwriñ ju fi nekk Serigne Amdi Diop maamam bokkoon ci mag ñaa doon Serigne Touba waaye moom mu nekk ci dëkk bi bokk ci jëwriñ Serigne Touba yi fi nekk ci ginnaaw Serigne Mohamed di fi yëngu moo waral biñ jëkkee ñu jaar si ci moom ànd ak moom ñëw ci Serigne Mohamed ngir indi yónneenub Serigne bi kon Serigne Mohamed nuyoob Serigne bi ñu ngi ko teg sa loxo nga jotali ko ci sa bokk yu baax yi nga bokkal jotaay bi yépp xanaa dañ ci jiital rek ndax nuyoob Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa war a tege ci loxob ki fi nekkal Serigne Salihu mi xalifab Serigne Afia ak njaboot ko Serigne Afia gépp di ci beral ak cant akum nuyoo suñ bokk yu baax yi mel na seen waajur lañ tudde bés bi waa kër Serigne Abdou Latif ca Serigne Abo yotli fi kàddu yi am solo Serigne Cheikhouna mi daane léegi tam motli kàddu yi ñu jéggalu bu baax Serigne Mohamed ci xam naa loo bëgg lay doon ñu laaj la ndigal ci nuyu ay ci sa bokk yu baax yii duñ ci mën a ñàkk tudd ay benn ndax Serigne Moustapha mii moom Serigne Fallou Serigne Moustapha Gorom borom kàddu yu dëgër yu dëggu yi daane léegi dama koy wax ne foo daanale rek mën nañoo ñaan waxoon naa ko daaw wax ko daaw jéeg fu mu daanale rek mën nañoo ñaan ndax dafay waxal ñëpp waxaale ñëpp ma faral di wax ne Serigne Mouhamadoul Mountakha baas yu mel nii njabootu Serigne bi ku njëkk a wax rek yóbbaale ngay kàddoom ndax moo njabootu ñëpp barab bii Serigne Mohamed moo ko fi nekkal waaye gannaaw Serigne Mohamed moo xewle Serigne Mamour Boussa mii moom naa jotali kàddu Serigne bi Serigne Moustapha Gorom mii moom na ko jotali waaye mbokk mu baax mu tedd mu sell di sab xarit Serigne Mohamed di Serigne Abdourahmane Sy bi moom naa jotali kàddu Serigne bi maa ngi taxaw ci moom ñaari minute rek di la ci laaj ndigal Serigne Mohamed ca koy jéggu ndax xam naa seen diggante waaye Serigne Moustapha Serigne Abdourahmane mii dafa na fu ñu dajee rek su ma ko waxut du ma tàlli Poroxaan daaw jéeg oto ndox yi doon liggéey yor liggéey bi daf ci am koo xam ne dafa foncé ci kaw nit kooka faatu ci sensé màggal gi alxames la 1h du matin sëñ bi woo ma sëñ Mountakha jox ma enveloppe
mais boo xëyee nga dem Dakar ca bokk ya lijjanti ji mbiram sëñ Abdourahmane keroog laa ko mas a gis bi ma agsee nuyoo le ma ne ma mooy kilifa famille bi moo yor lijjanti bi ñu waxtaanee ba noppi enveloppe ba dama ko delloo ne ma yotal ko sëñ bi def nañ ko addee sëñ Tuubaa daal di woo famille bi daal di bind ci sama kanam yónnee commanda daal ne famille bi yëpp sëfoor bi bala ñu wax benn baat nañ ko bàyyi mu génn ba noppi lépp jeex na ñëpp jéggale nañ sëriñ bi li mu joxe defaat nañ ko addiya ak njabootam lay son borom jaarale ab dogal mu ñëw ci kaw njabootam moo jaboote ñëpp moo ñu jël fi ñun ñëpp jeexal nañ lépp ngir jëm sëñ Tuubaa loolu moo ko net la sëñ bi da ko def aal moo tax sëñ Mouhamed sa xarit bi sëñ Abdourahmane di sa mbokk di sa dëkkandoo fu ñu dajee rek faaw ñu fàttali ko loolu suñu digg ak moom def ko cant waaye li sëriñ Moustapha wax ci sa diggante sëriñ Mouhamed ak sa mag Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax démb barki démb la ma njëkk a wax ne sëriñ Mouhamed waajuram sëriñ Abdoulaye sama waajur la woon sama xarit la woon ndax ñoo moromante woon àllarba ci guddi la ma ko wax alxames ajjuma ci guddi sëriñ Moustahine ne ma sëriñ bi nee na sëriñ Mouhamed bis ba kañ la ma ne ko suba ci fajar ab bëkk ne woowaat dama sëriñ bi nee na nga diglu ko 14h17 mu woowaat ma ne sëriñ bi nee na foo nekk ma ne ko maa ngi koy diglu mu nee na nga fekk si ko Dakar mu yónni la ci bis ba bi ma ñëwee it bis bi yéex gee décidé ñàkkut ne bëggoon naa yónni yeneen ndaw yu gën a yaatu yu gën a matale waaye nag xam na sama digg sëriñ Mouhamed liñ bokk xam na liñ séq itam ba tax na bis bi yónneeti ma ci moo war a mu yónniwaat ma ci ren ji waaye mi ngi leen di seedeel ne rakkam la ci njabootam la bokk waaye nag loolu sax tax na mu yónnee waaye taxul mu yónnee ndax moo fi nekkal sëñ Tuubaa bépp tànt bu ñuy tàntal sëñ Tuubaa rek war na faa yëngu ndaw war na faa feeñ waaye li ko ci gën a ñor ci gën ko ci yitteel la mooy pas-pas bi sëriñ Mouhamed nekk fii ndax at mu jot li nga wax sëriñ Moustapha ne ku nekk ci dëkk bi di bet sab siyaare dox sa doxeenu bopp sëñ moom murid yëpp la fi nekkal waaye nag xam naa bu sañoon de képp ku nekk Sangalkam gi wala lu ko wër lépp looy jëflante moom da nga ko jaar ci sëriñ Mouhamed ndax mbir mooy buntu dafa am buntu te moom sëriñ Mouhamed mooy buntam fii wax at mu jotit dana ànd ak mbooloo mii ko sëñ Tuubaa booleel ma ànd ak ñoom liggéey bi at mu ñëpp dana ànd ak ñoom ñëw yeesu si siyaare si fetli si li doxoon ci seen diggam sëriñ bi ak waajuram waaye nangu dogalub yàlla ci sëriñ bi mooy doon gim doon sëñ Tuubaa te moom moo ànd ak mbooloo mi di liggéeyal sëñ Tuubaa dana ñëw yeesu si siyaare si kaane si boppam waaye dénkaane si mbooloo mi te leen ci loxob sëriñ bi ndax moom waajuram daf ko joxoon sëriñ Saalix fekk naa ko Xelkom fekkati ko fa bi ko sëriñ bi defar bi mu nekkee ci ron sëriñ bi di liggéey di sàkku di am bëgg di ko sàkku ci amagu ko fekk naa ko fa ay yoon sëriñ bi pee ci moom mu ñëw njàngaleem sëriñ bi di fi dëgëral liggéeyub sëriñ bi itam ma wéy ci di ko fekk si ndax yàlla daf ñoo boole ak bokk waaye li gën a wóor ca gën a dëgër ca gën a neex mooy dañoo bokk pas-pas bokk aw doxin muy sama waajur di sama kilifa waaye woyof gi nga seede ci mu sëriñ Moustapha ak dëggu gi ak baax yi li gën a wóor ca gën a wér ci suñu diggante looloo ko waral bokk gi neex na loolu yàlla def la waaye doxin wu rafet bi nag bokk na ci li gën tax ñu taq ko ba mënuñoo taqali ko moom kon sëriñ bi sëriñ Mouhamed sëriñ Mouhamadul Mountakha mi ngi lay nuyu yaa mbooloo mi ngi àndal liggéey bi di nuyu sa bokk yu baax yi ngi dëkkal di nuyu képp ko ànd yow liggéey bi di ci beral am nuyoo bu gàtt rek sa xarit sëriñ Mouhamadou Diop mais nga xam ne ànd ngeen ñëw Tuubaa jaar ci man ñu ànd dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu jàpp loola ci man
ñuy seq lu bari di jëflante bu rafet bu yaatu boo xam ne lépp ci yow la jaar lépp sa jëmm a tax musuma nangoo jaar sangalkam gii jaar biroom ca dama laa woow ne la damaa jaar sangalkam jaar bëggoon a jaar bureau monsieur le maire ndax bëgguma seq ak moom dara loo xam ne yëgoo ko ndax yow la àndal dikk ñu ànd dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga jël loxoom teg ci loxoom sëriñ bi boole ko moom mu nuyoonteeg moom siyaarante moom saafoonteeg moom kon nuyoob sëriñ bi ñi ngi jotle sëriñ Mouhamadou Diop mais nuyoob Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax nuyoo bi ndax ci yow lañu sëriñ bi yónni gan ñi say gan lañ koronu baas bi rek sa jëme ko fendi kon képp kuñ ci daralum nuyoo bu jógee ci sëriñ bi ci sa kàddu ak ci sa ndigal lañ koy defee waaye li wét si wóor mooy sëriñ bi ci yow la ñu yónni ci yow la ñu yabal ñu ngi nuyu sunu waajur wu jigéen wi soxna Jóoba Jang ni ko Cheikh Moustapha waxee di su waajur wax ne maa yow ñoo ko bokk mu dëkk ñu tuddee ko soxna Fatimatu Maam mu dëkk ca kër ga na nga ko wax sëñ Moustapha di taxawu liggéey ba di fa jaayante liggéey yu bari yoo xam ne sax am na ci loo xam ne mën nga ko bañ a xam ndax sori gi waaye man mi ko jagee xam naa bu baax taxawaayam akub liggéeyam sëriñ bi kon guddi na ca dañoo am ngantul wax ju jub yàlla mën loo ñu ko ndax wax suñu borom moo koy mën loo nit li nekk ci suñ xool ci suñ yéene ak li ñu war a wax ci mu doon kàddu yu jógee ci kàddu yu sëriñ Tuubaa jot li ko yombut waaye yéene sëriñ bi ak suñ pas-pas ak sa pas-pas yow mën naa mottali lépp ndax yow jamono bu ne boo jàppee bés bi da nga naan bala ko kenn yëg na ko sëñ Tuubaa yëg ndax bisub sëñ Tuubaa la da ngay sant sëñ Tuubaa di delloo njukkal sëriñ Saalix ba tax jamono bu ne boo jàppee bés bi léegi may wax mooy na ko sëriñ bi waaye sàkkuwoo ci yónnente sëriñ bi sàkkuwoo ci teewaayu kenn ko jógee ci sëriñ ba yow bu ko sëriñ bi yëgee rek sa bëgg mat na sa pas-pas man na loolu nag mooy ànd ak sëriñ bi ci pas-pas ànd ak sëriñ bi ci yitte mooy di ko liggéey pas-pas ba mu yëg ne yaa ngi fi di ko liggéeyal ci yitte ak ci pas-pas ndax sëriñ bi moo jaboote murid yëpp boo fi nekkee woon neneen sëriñ Mouhamed sama wajur nga maa ngi jéglu waaye boo fi nekkee woon neneen sëriñ bi fu mu mën a nekk dana ko fekk ndax moo jaboote ñëpp waaye dalal nga xelam dolli nga yaakaaram dëggal nga ak bëggam ci sëriñ bi ndax xam na ne liggéey bii ko sëñ Tuubaa di liggéeyloo jàppale nga ko ci bu baax ci wet gi nga nekk njaboot gi nga nekkal yaa ngi leen di dimbale yaa ngi leen di gindi yaa ngi leen di xiirtal ci sëriñ bi te sëriñ bi loolu rek la ko sëñ Tuubaa di liggéeyloo kon boo ko jàppalee fi nga nekk yaa sa bokk yu baax yi nga fi nekkal sëriñ Moustapha mi ak sëriñ Mamour Bousso ak ñi ngeen dëkkal ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi mi ngi yóbbante am nuyoo ci sa waajur sa xarit sa kilifa sëriñ Saalihu moom sëriñ Afiya yàlla na fi gën a yàgg ca gën a wér ba àggale liggéey bi fu mu ko bëgg a àggale nuyoo bi yëpp sëriñ baa ngi koy teg ci njaboot gi jóge ci moom ñu boole nuyoo yëpp nag teg ko sa loxo nga teg ko ci loxo mbooleem ñi nga bokkal tund wi mbooleem ñi nga bokkal dëkk bi te ñi ay jullit fuñ tarixa buñ mën a bokk rek sëriñ bi mi ngi teg nuyoo bi ci seen loxo di nuyu monsieur le maire délégation monsieur le maire ci Pape Sow nuyoo la nga ñu fi daaw waaye di nuyu mbooleem ku ronu baas bi moo xam kilifa ak aada la moo xam kilifa ak diine la moo xam ndomba tànk la yor moo xam sa xarit la moo xam sa wëllër la moo xam fu mu mën a jógee nuyoo sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ak ñaanam ñi ngi koy teg sa loxo nga tasaare ko ci mbooleem baas bi di daanee foofu suñuy kàddu ndax guddi na ca kàddu yi des na waaye dañ doon jot leen yónneenub sëriñ bi rek lu ci mat sëkk ndimbalul yàlla la ak ki yónnee ak kim yónnee waaye lu ci manqué wala mu dëng ci nag ci dox ci diggante bi ca matadi ci moom la manqué ci moom la dëngee ñu ngi jéggulu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad kàddu yi jóge ci sëriñ bi jaar ci yow mat na sëkk ñoo ngi ñaan sun borom it mu gën la wéral te dolli la
yokk say fan jege sëñ bi nekk ci ay yitteem doon ab loxoom mu wóolu la doy loola moom pas-pas rek koy may ak yitte ju kawe kon nag yàlla na yàlla dundal la yokk saw fan te yokk sa wér kon nag incha allah dañuy fas yéene dugg rek ci suñu mbokki bopp yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi muy autorité yi ñu fas yéene jublu ci ñoom incha allah di leen jéggulu nag madame la maire di leen jéggulu coogaay bi waaye nag yaakaar naa ne kenn ku nekk xam na li ko waral lu ñëpp bokk lu ca nit am mu doy te it lu baax nii rekk la mën a demee jataay bi ñu toog diiru biñ fi toogee ak léegi bénéfice la tonawu la ci suñu diggante ak suñu borom kon nag loolee aw yiw képp la kon yàlla nañ ci yàlla defal tawfiix ñoo ngi leen di jégg lu baax kon nag incha allah dañuy daal di rek jëm ci yëkkati kàddu yi jox ko mu jëm ci Mouhamadou Diop waaye bala ñu koo jox kàddu yi dañuy jox imaam Diop mu ubbil ko waaye nag ci kaw loolu lépp dañuy jox Baye Jaaji communicateur traditionnel di jàmbaar lool yaakaar naa bi ñu ubbi kàddu yi moom moo ko yoroon xañ na dañ ko doon mbir bu fekkee ne yàlla dafa dogal ngeen seq ko te it nga gën koo miin te it lu bëri nga xam ko ci loolu rek moo waral waaye tey dañ ñëwoon dañuy toog rek bàyyi ko mu continuer liggéey bi waaye nag sëñ Mohamed mbokk yi fi teew Mamadou Diop mii nga xam ne moom la fas yéene jox kàddu yi day koo xam ne Baye Jaaji dana ci ñëw ndax ñun yaakaar naa danañ lott lool ci wax suñu digganteeg moom ci yu bari waaye dafa yëg bis bi mu kawe ci moom lool moo tax kum am nga doon xaritam wala wóllëreem ànd naag yow ñëw ci bis bi bis bii nag Moodu mi du ci gan bis bii yi ko weesu moom bis bii bis bu ci ne suñ ko delli si waatoon andi jëfi Moodu day gàccaal ba ko fare woon gannaaw ci pas-pasam ak yitteem ak bëgg Sëriñ Tuubaa waaye doon as gor su gore te maandu te doonub taalibe te xam lim bëgg xam nim koy wute moo tax délégation bi mu àndal xam naa dinañ ko jéem a lim rek ndax mbooloo mi mu àndal takku gi mu takku waaye nag fi ko bis bi toll moo tax mu ànd ak ñoom imaam Diop la àndal ak imaam Kebe ak Serigne Moustapha Gassama ak Mousse Bari ak Serigne Bàcc Kan ak Fodé Darame ak Tumba Biyaay ak Serigne Moussa Ndiaye ak Katim Touré ak Jubayru Daabo ak Ibrahima Gassama waaye ànd ak Pape Moustapha Diouf alxadimul almujtamaha bokk jom bu sàngal kam ak Taha Cissé waaw sëñ Moustapha moo jiite association bi ànd ak sëñ Moustapha Seydi ak Mala Jeeju ak Serigne Salihu Ngom ak Aliou Guèye ak Pape Diagne ak Salihu Mbeng ak Ahmadou Tidiane Diagne ak Pape Ibrahima Diaw ak Ousmane Ba ñu gën koo xam ci Pape Ba ak Imam Assane Fall ak Serigne Cheikh Fall Bayub Góor waaye ba tey mu ànd ak Serigne Modou Ba ak Serigne Ibrahima Bitey ak Zana Sabani ak Boukounta Sall ak Omar Sow ak Basirou Badji ak Serigne Assis Ndiaye ak Assane Sène waaye ba tey mu ànd ak soxna yu baax yii nga xam ne saa boo geesoo gis leen ci ab délégation démb ak bërki démb ñu ji ci jiital nag jëwriñu daara ji dafa ñëw taxawaay ñaari taxawaay muy soxna Ami dafa am ñaari taxawaay ci baas bi bu njëkk bi soxna Ami mooy jëwriñu soxnay daayira Ahbabul Hafiya doon jàmbaar lool ànd ak ñoom ci liggéeyu Serigne Touba bii jégluwut
geesuwut yokkatut ragalut tiitut am na fit am na ngor am na jom am na fayda am na fulla bëgg na sëñ Tuubaa muy soxna Ami Jóob kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax mu ànd ak soxna Ami Dia ak soxna Safiya Sawani ak soxna Jaxeer Mangara ak soxna Faatu Mbóoj ak madame Gassama ak soxna Mariama Sawani ak Jalika Cissé ak soxna Khadijatu Diallo ak soxna Mariama Seydi ak Seynabu Diagne ak soxna Awa Kan waaw xool leen délégation bu riis bi mu àndal ak mbooloo mi niñ toll lan moo ko waral mooy yëg gu mu yëg bis bi ak fi ko bis bi toll kon sëñ Jaaji am na loo xam ne yaa ma koy àggaleel wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Cheikhouna noo ngi ñaan bu baax ci doole Serigne Touba yenn yàlla gudd sa fan séddali bi am na solo lool waaye di santaat bu baax ñi nga xam ne jël nañ fi kaddu mboolem kaddu goo fi dégg rek ki koy yëkkati ci xolam la koy génnee te lu génn ci xol faaw mu duggaat ci xol yi waaye Serigne Abdou Lahad mii nga xam ne moo doon yëkkati léegi kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides doonay Cheikh Mamadou Bassir ñoo ngi ñaan bu baax yal na yàlla doole ko fi yàggal waaye jëf kaddu yi mat na lool te bi nga tàmbalee kaddu yi ñëpp na tekk di la déglu xam ne kaddu yi nga yëkkati moo bàyyi ko ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mamadou Mountakha kon yal na yàlla doole la taxaw bu baax te sàmm la léegi ki nga xam ne moom la ñuy bëgg a jox kaddu gi mooy Serigne Mamadou Diop nii ko Serigne Cheikhouna waxe léegi noonu la demee taxawaayam ci biir daara ji ak cofeelam ak bëggam ci Serigne Mohamed Mbacké mii mboolem ko Serigne Mamadou am leen teel ku ne xam na loolu mën na koo seede waaye mboolem ko am leen teeg Serigne Mohamed xam na digganteem ak Serigne Mamadou Diop muy ànd boo xam ne Serigne Touba rek ko lal muy ànd boo xam ne dañoo bokk jubuwaay dañuy faral di wax naan ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj ma ne leen na fekk nag ñu yorandoo waaye Serigne Mamadou yal na yàlla gudda safan mbaax gi ci yow ak laabir gi ak tabe gi ak bëgg alxuraan ak bëgg Serigne Touba ak bëgg lislaam mboolem ko am leen teel ku ne man na koo seede ci yow moo tax bi nga jógee mboolem ko am leen teel ku ne jóg na sol aw dallam àndante ak yow wéetoo jataay bi de sargale wuñ la bis bi rek nga génn ci koñ bi képp koo seen muy dem nga ne ko sëñ bi may ma tuuti dama bëgg nga gunge ma ci bis bi nga xam ne dañ ma ci sargal dalu la de noo ngi ñaan bu baax li nga yéenee liggéeyal Serigne Touba waaye sa digganteeg ak Serigne Mohamed yàlla bu ci saytaaneem wàll wàcc ma daan naa la wóor na ku daan da ngay féete kaw coow loo dégg ci pindu teen ba ñu amut baag te bëgg duy la sa morom nag daa yumbul ci réew yal yàlla gudda sa fan waaye may siyaare bu baax monsieur le maire ñoo ngi lay remercier ñoo ngi lay sant ak délégation bi nga àndal léegi ci bëccëg rek bi ngay déggante ak sëriñ bi ñoo nekk di ko xamal ne ko bis bi nuñ ci war a taxawe rek ak nuñ ko war a ànd ak yow danañ ci def ba def ci luñ mënut waaye engagement bi nga jëloon laaj mairie bi ñu yëkkati ko teg ko sa loxo engagement boobu delloo ci ginnaaw te yàlla bu dellu ginnaaw suñu xol sedd na bu baax di la nuyu bu baax mboolem délégation bi nga àndal yépp waaye di siyaare bu baax jàmbari fakk tëdd ji nga xam ne cooli moo ko waral waaye def li nii waaye ci Serigne Mohamed Mbacké waaye Serigne Mohamed Mbacké Serigne Abdou Aziz Mbacké Serigne Afiya Mbacké Serigne Mamadou Anta Salim Mbacké bokk ak ndeyam Serigne Anta Serigne Maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak gaawaan waaye bale sibiri sëñ Mbacké maaram ku niral ci réew mi ca bokk ak moom dara bu woote woonu gàmm bu sóore ñaari kilo ceeb di jeex wala fa mu dikk xaaraani wàcc ma daan naaru wóoru ku daan da ngay féete kaw Serigne Mohamed taalibi Serigne Touba yëpp ak umma islamique yëpp koo ci gis mi ngi naan Serigne Mohamed Mbacké jërëjëf Serigne Mohamed Mbacké gàcce ngaalaama tubaab yi naan la merci pël yi naan la jaaraama waaye séeréer si naan la jokkonjal anglais yi naan la thank you lan moo ko waral Serigne Mohamed Mbacké taxawaayam ci lislaam ak bëggam Serigne Touba ak jàppale gi mu jàpp
jàppale waa Touba Sangalkam gépp mi ngi riir ñu ne lan moo ko riiral ñu ne sëriñ Mohamed Mbacké doone sëriñ Cheikhouna sëriñ Mohamed Mbacké doone sëriñ Abdoul Aziz moom sëriñ Afia nee naa la nag la ca maam sët bam na ca wàllu sëriñ Mohamed Mbacké da ngaa doon sa maam sëriñ Afia sëriñ Mohamed da ngaa doon sa maam sëriñ Afia waaye nag tubaarikàlla macha allah ngay liggéey yaakaar sëriñ Saliou mbaa ko loolu dem fekk soxna Fatiha di bàgg di jàng alxuraan ñu ko di ko dénk ko Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul maam ca Taahiratu Abdul Xuddoos Abdul Baaxi yàlla weddi sëñ Bamba ne ko soxna Fatiha mu ne ko Mbàkke mu ne ko toogal fii ba buftu bi wal di nga am koo xam ne mooy di xutbu samaanu jamono muy Sëriñ Saaliw borom njurul borom njàppandal borom xabbaan borom daaru umul xuraa sangub Seex Béthio borom cant yi balay saburi sëñ Mbàkke maaram Xaadim Rasul mu sëriñ siin ma bu simi ci baali noo ngi ñaan yàlla gudda sa fan sunu xel tedd sunu xel daa dal waaxum gileem daa xëju ci pantere looloo nu dal waaye li nu bëgg a wax ci yow yëpp mënuñu ko wax ndax baat bu ñu wax dañ koy xeeb te baat bu ñu wax duñ ci bëgg a jaaraat waaye nga bëgg Serigne Touba lool bàyyi Serigne Fallou Mbacké Fallou bu somi jeex réew càmmiñal ma dama ko tekki la tàllamp yi miir almeer yi ba max ñeenti ko dono yi bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu bàyyi Serigne Abol Baraka Serigne Fallou borom na am mu am borom da am ki jubóog boromam Serigne Fallou yal na yàlla gudd fan Serigne Cheikhouna nañu daal di jël kaddu gi jox ko Serigne Modou mu daal di yëkkati ay kaddu jëme ko ci digganteem daaw xanaa dañoo waxoon ne bala ñoo jox Serigne Modou muy kaddu. taalibe yi dañoo waxoon ne bala ñoo jox Serigne Modou kaddu gi. taxawaay bi mu am. nee taxawaay bi mu am. ci daara ji. ba ñëpp xam ko. njaboot gépp xam ko. amut luñ ko mën a fayee. amut luñ ko mën a fayee. xanaa yëg ko rek. xanaa yëg ko rek. loolu moo waral. xale yii. defar ab sargal. ngir. jox ko Serigne Mohamed Mbacké. nee jox ko Serigne Mohamed Mbacké. mu tegal leen ko ci loxoom. nee mu yëkkati ko tegal leen ko ci loxol. Serigne Mohamedou Diop. xam ne gone yi. lii rëy na ci ñoom lool. bu ñu amoon àddina ak li ci biir. nee dinañ ko jox Serigne Mohamadou Diop. kon nañu daal di taal téléphone yi tapé sena bi ngir ñu am lu ñu yóbbu estati ak Facebook ak Instagram ak TikTok. ki ñuy bëgg a sargal nag mooy Serigne Mohamadou Diop jàmbari fàkk tëdd ji Serigne Mohamadou Diop jàmbari Serigne Touba waaye jàmbari alxuraan li tubaab naan tu es le meilleur, tu es la grande lumière dans tous les lumières partout dans le monde, tu es l'ambassadeur de Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Vous avez la parole. wuy ma sëñ Mohamed Mbacké dafa wax ne moom lii dafa rëy ci moom lool ba jéggi dayoo xolam dafa seddu guyu ba fii mu toog sax ngir mu jóg sax jafe na ko lool waaye dafa wax ne xaritu boppam di kenn ci moom te ñoom duñ ñaar benn lañ muy Cheikh Abdourahmane Sy bi moom la ko jox ngir mu joxal ko Mouhamadou Diop kon bisimilah Cheikh Abdourahmane Sy bi jox nga ko ku ko mat sa diggante ak moom ñu xam ci lu bari kon bisimilah Cheikh Abdourahmane kon bisimilah nañ moytu jàkkaarloo leen caméra yi waaw. jox ko sëñ Abdourahmane fii lay taxaw sëñ Abdourahmane waaw jëlal bisimilah. oh laa ilaaha yëkkati ca kaw ñëpp gis ko yëkkati ko ca kaw na jóg ca kaw ñëpp gis ko fotow Serigne Touba wi nga xam ne kenn wéranti wu ko fotow Serigne Touba wi nga xam ne biñ koy génne jaay nañ ko ay millions moom la xale yi jël na yëkkatil mu jàkkaarloo ñëpp na ko ñëpp gis. Serigne bee jaraway Mbacké yaaya yoo taas dama yëpp ci saxaaram te laaju may paas Serigne bee kanuroo Moustapha ba ci mool te deexul wanguloon setaxul ba dim njool
sa gaayu ci ndegaat tey na muy ñetteeg maar sama te baatam dani collit ba tiimi la xiyaar rëjul tuuti woo di duñ samaam bu daaree di ko tekku danaan soxoo muuñ da toog di sana yaaru sëru layla aw siraaju salaam annaara layla da daan muuru di yor ya tikkaala yay joor samaam féete wàllu lay jóor ku maam ku sopp maam sëñ Muhammad Mbàkke jugal tax ñu màggal Xaadim borom Gabon sumuuraay ba ni la rexe sikkim ba ni laas di safloori wurus moo ka jekk ay faas te xeesul ba ñi peccit faful di aw ñuul sëñ Tuuba yaram waa ngara tax na ne jaani ngooloor te leeru yaramam tax na cër ya xeereer da daan jolli ci baatin ba sàkki ceeñeer sëñ Tuuba te ab xar kanamam dañ nuroo magum weer te muuru bakkanam dañ nuroo goros naar gëtam yaa gën a lam sal du roog du geesoo maami sëñ Muhammad Mbàkke kaamil gëtam yaa gën a lam sal du roog du geesoo borom kere sal la woon daawul dox di sëriñ soo sëriñ Bamba du gersu gëtam la daan xool di jàllar di lamsal du xoole ni mool doxinam dafa sempal mu jekk ay peer ku sopp maami sëñ Muhammad Mbàkke kaamil maam si Anta Mbàkke borom Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Cheikh mooy maamam Cheikh mooy maam bu daawa samaam di kon nampal te baba day riir melaw tànk yarinkul la sul foofu noot saxom njàpp taxoon lax yàlla sew te jéegam yu du jéggiti yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaat yoonu lislaam ku ànd ak kii ma àndal lu la neex laaj ma ñan na ñëpp jug màggal sëñ Tuubaa ngir jëm sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku sopp sëñ Tuubaa ji war taxaw jóg sëriñ be jaraway Mbàkke yoo taas wallaay dama bëgg ñëpp naan wallaay ku sopp maami sëñ Muhammad Mbàkke na ñëpp naan wallaay sëriñ be jaraway Mbàkke yoo taas wallaay damay ci saxaaram telaaju may paas ku ànd ak kii ma àndal lu la neex laaj sëriñ be jara àndal bale njuuj njaaj wallaay nga ànd ak kii ma àndal ñu dem ba Tuuba wallaay faral jébbalu moo gën torox su boobaa wallaay ku ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj wallaay sëriñ be jara bale njuuj njaaj bakke sama jërëjëf kon bismillah waaw waaw kay bismillah waaw ñaar yëpp nag benn bi dafa ànd ak caméra bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa baadu qaala allahu taala fi muhkami tanzilihi yaa ayyuha allazina aamanu ittaqu llaha wa aaminu bi rasulihi yuutiikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaxfir lakum wallahu gafurun rahim wa qaala aydan wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut
wa qaala aydan fi muhkami tansiili yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim sadaqa allahu alazim wa qaala aydan fi ayatin uxra wa man yuazzim sa'aa'ira allah fa innaha min taqwa alxuluub. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sargal di leen gërëm te di leen baalu àq ci toogaay bi ndax ku ne xam na ne jamono ji wér gi yaram gi mayetu ko waaye dafa mel ni ñi toog yépp daanaka yëguñu sax coono toogaay bi ndax neexaayu jataay bi ak leer gi nga xam ne moo fi wàcc. leer gi nag soo koy wax nit day jàpp ne ab làmp la fekk leer gi alxuraan di wax mu ngi ci sa wet. borom bi subhaanahu wa taala daf ñu wax ñetti aaya yoo xam ne ku ciy tënku rek di nga ko gëstu di ko xeeñtu ci sa morom ba réer gi nga xam moo dal xeet yu bari yàlla mën na la cee musal. suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne képp ku màggal loo xam ne man yàlla maa ko màggal parce que buñ ne allahu akbar yàlla màgg na yàlla dafa màgg ba noppi mais da ngay fekk lu yàlla màggal nga màggal loola. kon borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy jàjju dañu xamal ne samay mbir dama ko def ci ay bërëb waaye def ko ci ay dënn. alxuraan ji ñuy jàng mooy alxuraanul xakim ñu bind ko ci téere mu nekk fi kitaabin maknuun dafa am jeneen alxuraan yoo xam ne ci jëmm la ko suñu borom def ak deret muy alxuraan yoo xam ne leer la leer googu nag moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wattabiu nuura lazi unzila ilaykum. kon li ma bëgg wax foofu rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ne borom xam-xami sama xeet wi ñoo taxaw taxawaayu yonent yi giiru banu Israil. leer gi nga xam ne nag suñu borom xéewale nañu ko leer googu bokk na ci leer yi bokk mooy jëmm ji toog di Seex Muhammadan Mbàkke muy jëmm joo xam ne wax ci moom yomb na waaye yombul. sëñ Muhammad Mbàkke boo doon wax ci moom da ngay tàmbalee ci kersa gi. man sax dama waroon présenté wu balaa maa wax man la ñu woowe imam Diop ngeen baal ma ak ginnaaw bu ñu falee sëñ Muhammad Mbàkke imam man lañ ci taftal kon daanaka taftal na ci dañoo jël nu mu ko mën a expliquer ndax dañoo jël xëy na dañoo jël galaas taftal ko ci xal kon xam nga ne galaas day seey ndax wax dëgg yàlla taftal ma ci kawam diis na lool ci mbir ci man waaye nag segam ay nit ñoo ko désigné du loo xamante ni ñun lu ñu mën a bañ la waaye muy nit koo xam ne ku neex a àndal ci mbir la surtout ci wàllu diine buggul a feeñ ci benn côté buggul a xaj ci benn daraja waaye waxam ak man yépp benn baat la mooy saa boo fa nekkee rek mel na ni maa nga fa. danañu réunion ba réunion bi jeex ca du ko yëg danañu dogal ay mbir ci jàkk ji ca du ko yëg ca mosul wax pourquoi mosul wax mais mosul wax lu tax ngeen def lii lu tax mosul wax lu tax ngeen defee ko nii. kon sëñ Muhammad Mbàkke nit la koo xam ne leer la ci biir Sangalkam ci ku ko xam leer nag yàlla gindi rek moo mën a gis leer googu ndax alxuraan de wa man yudlillahu fa ma lahu min haad dañu naan dañ koy firi naan ku yàlla réeral kenn mënu laa gindi waaye déedéet yàlla su la réeralee ba noppi yóbbu la sawara kon mu tooñ la te yàlla moo ne wa ma ana bi solaamin lil abid man du ma tooñ sama jaam kon duñu wax ku yàlla réeral kenn mënu laa gindi déedéet mais ku yàlla réer ku dof dof la ba yàlla réer la kenn mënu laa gindi yàlla nag mënoo koo xam ci asamaan mënoo koo xam ci suuf ndax yooyu yàgg na fi waaye da ngay xam sa borom ci biir mbindeefam yi mel ni sëñ Muhammad Mbàkke muy jëmm joo xam ne yàlla def na ci moom xam-xam ca du ko waxee du ko wane du ko doxe yàlla def na ci moom barke def ci moom daraja parce que Mbàkke laa sant rek ci Sénégal
ci àddina doy na tiitar ca du ko tiitaroo du ko doxee du ko waxee jàkka ja bu fa ñëwoon tey jumaa ja ci jour boo xam ne décidé wul pour jiite su ñëwee fa sàppe sa yem foofu lay toog mën ngaa julli jumaa ba noppi sax gestu soog koo gis sa ginnaaw ñëpp dañuy riir mab bu dem di ko nuyu nga soog a xam ne kii mooy sëñ Mouhamed Mbacke kon jëmm la joo xam ne dañu koy ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm ko te yàggal ko fi te yal na yàlla defit waa Sangalkam ñu xam ko ndax bàyyi bu saaxa bu baax ma daan wax ne am mbir ca xamuloo ko ñàkk ko sax ca xam ko moo ko gën ndax bis bii tey day bis boo xamante ni ku ne xam na ne bésu foola ci àddina bi bésu foola ci ñenn ñi keroog bi ma yégee bésam bii moom dama ko daan jëw sax dama ko daan tooñee sëñ Marle ndax 11 mai bi xoolal yow foo xam ne ab caaxaan dañ ko fa doon tëgg di ko fa jollil di ko wootee nga fexe ba ñëw tey mënoon na baas seen wet ñoom ñu ñëw def seeni mbir ci wetam waaye yar gi ak teggin gi ak leer gi na ci moom moo tax ci dëkk bi kenn sañu la woote kenn sañu la taal musique kenn sañu la daje benn bërëb dafa def ay caaxaan wala boog sax li gën a doy waar mooy ña doon def caaxaan ya waa d'accord ña doon def loola sax ñoo mujjee ñëw far di assister maanaam bis bi kon jëmm ji wax dëgg yàlla yal nañu yàlla fayal ñu ko ñu ñëw nag ci suñu xarit suñu doomu ndey suñu lépp di suñu kilifa tamit muy sëñ Mouhamadou Diop sëñ Mouhamadou Diop nag yàlla da ko may ñaari mbir mooy aaya bi ma ubbee yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wa aminu bi rasuli yu'tikum kiflayni min rahmati nii mu jàngee nasaraan noonu la jàngee alquran waaye nii mu manee politique ci jamono noonu la manee politique tamit ci defar ay mbokk noonu la manee politique tamit ci boole ay dëkkandoo waaye noonu la manee politique tamit ci boole waa jàkk ji nga xamante ni yàlla boole nañu sëñ Mamadou Diop dama ko xool ba benn bis ba si yàgg ma ne ko yow yaa mën a boole till ak béy ci benn bërëb te duñu laale nit la koo xamante ni yàlla may na ko mu am ay ambition am ay yéene mais tamit aussi mu nekk nit ku baax nit koo xamante ni waxuma la bés bi waaye tuddee ko déy national sax jar na ko ndax nit la koo xamante ni ñi ko xamul ci Sangalkam bariwuñu te ñi ko fi xam ñëpp ci mbaax lañu ko xam ci yaru ak tabe yàlla dogal mu tabax juma ba juma ji yegg mu woowaa koñ bi ba ñëpp ñëw mu jox leen caabi yi taal otoom dem fa ñu doon tànn imam sax moom fekkiwu ko waa koñ bi yëpp ñoo toog waxtaan ñëpp joxoñ sëñ Mouhamadou Mbacke mii jël ko doyloo ko def ko mu nekk suñu imam kon sëñ Mouhamed Mbacke nag Mouhamed Diop wàccoo na ak moom waaye Mouhamed Diop it sëñ Mouhamed Mbacke wàccoo na ak moom ginnaaw bu mu ko tuddee bés bii nag bi ñu ko tuddee moom Mouhamed Diop woote na wax ko de waaye wootewul pour ñu gunge ko kenn ku ne ci ñun ñii tey bu la waxoon ni yeel sa waa kër sa soxna ak say doom ñu ñëw dañ leen di yee ñu ànd ak ñoom ñëw wallahi bu woon waa koñ bi wala mu woo jàkk yi fi nekk yëpp ci Sangalkam imaam yëpp dana ñëw toog fii tooguñu fi ngir politique tooguñu fi ngir lum ñuy defal wala lu ñu yaakaar ci moom waaye dañu fi toog ngir fu ñu jaar ak moom ci ay actes yu rafet ak ay wax ak ay jëf yoo xamante ni jëmmal na ko ci koñ bi jëmmal ko ci quartier bi jëmmal ko ci dëkk bi su loolu weesoo sëñ Jibi Ndiaye il faut ñu sànni tamit ci moom nuyoo gannaaw bu ñu nuyoo délégation bi ñu àndal yëpp ndax yàlla moo ñu boole ak moom waaye damay wax rek ne Mouhamadou Diop ak Jibi Ndiaye ñoom ñaar la yàlla teg ci dëkk bi mu neex dañuy ànd nekk benn mu naqari dañuy ànd nekk benn donte benn lañu sax waaye dama bëgg rek ñoom seen bopp ñu xam ne yàlla moo wax ci alquran ne nahnu qasamna baynahum ma'isatum fil hayati dunya yàlla moo ne sama séddale moo jiitu seenub juddu kon yàlla ci boppam képp koo xamante ne sa ak ay ñëw na ak loo ma jëlatoo yàlla dina la ko jox dese nga ko fii ci àddina di nga ko jël balaa ngaa faatu kenn du faatu di fi bàyyi loo xam ne yaa ko moom kon yàlla moo leen fi teg na ngeen gëm seen borom ca gëm seen bopp ca xam ne lépp lu fi waay yor day jeex kon lépp lu leen yàlla defal lu dul ngeen xamee ca ngeen bëggante jàppante amul lu ko gën sëñ Mouhamed Mbacke nag def benn acte bu rafet mooy jël bés bi sargale ko Mouhamadou Diop waaye jël invité bi dara jaare ko
Omar Gueye Seydina Omar Gueye ñoom ñëpp nag kon tey dafa jot ñu xam ne ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñu xam ne président de la république mën na juddoo fii ci Sangalkam incha allah yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def kon ñoo ngi jéggalu ñëpp ci sànni ñaari baat ci jigéen ñi foog ñu sargal leen gërëm leen parce que damaa gis fépp foo xamante ne ñu ngi fay woote yàlla wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek bu dee ab alal la bu fay génn rek ci loxo jigéen ñi lay jógee lan moo tax góor ñi duñu joxe loolu moo waral mbokk yi góor ñi di dee di fi bàyyi jigéen ñi non waxuma ko pour ngeen reetaan déedéet dafa am ñaari histoire ñaari xisa benn bi ci jamono yonent yàlla Daawuda la dafa am pigeon boo xam ne da daan tàgg di nen ci kaw garab am kenn ci taalibe yonent yàlla Suleymaan yi boobu saa bu pigeon bi nenee day ñëw jël nen yi yóbbu këram benn suur pigeon bi ñëw ci yonent yàlla Suleymaan ne ko kenn ci say soldat say taalibe de saa bu ma nenee day jël samay nen yonent yàlla Suleymaan daal di woo ñëpp ñu toog mu ne kan ci yéen moo jël nenu pigeon bi ñëpp ne pat mu ne da ngeen wax kan moo koy jël na wax wala ma ñaan yàlla yàlla ko benn waaye daal di jóg ne ko man la mu ne ko bu ko defati pigeon bi demal nga tàgg pigeon bi dem tàgg nenaat waa ji jaaraat fa jël nen yi pigeon bi daal di ñëwaat yonent yàlla Suleymaan wax ko yonent yàlla Suleymaan dafa dajale jinde yëpp ba ñu ñëw mu ne leen waa ji bu yëgate ci kaw garab gi pour jël nenu pigeon bi buddil leen ma garab gi boole ko waa ji sànni ko ci géej gi ñu toog ab diiri pigeon bi ñëwaat ci Suleymaan ne kon tàgg naa ba nenaat mais waa ji raat na samay nen Suleymaan daal di woo jinde yi ñu ñëw mu ne leen yéen li ma leen santoon xanaa def leen ko lan moo tax ngeen seetaan waa ji mu yëgaat ci garab gi di jël nenu pigeon bi jinde yi ne ko ñun bi ñu xëyee yëg ne waajaa ngi yëg ci garab gi ñun ñëpp dañoo daje pour ñëw buddi garab gi mais dañoo fekk ay malaayika wër garab gi yonte yàlla Suleymaan daal di ne ah dem leen ñu dem woo waa ji ñëw mu ni ko lan nga defal sa borom ba tax jinne yi jinne yi ñëw pour buddi garab gi fekk malaayika yi escorté garab gi waa ji ne ah leen da laa def mooy bi ma xëyee di génn sama kër damaa saraxe kon mbokk yi sarax day fànq dee loolu moo tax góor ñi duñu saraxe moo tax ñuy dee jigéen ñi di leen saraxe ndax ngeen gudd fan beneen ba ma tëjee foofu beneen ba benn xale bu jigéen la boo xamante ni papa ji dafa amoon alal lool waaye papa ji kooku nag moom góor gi moo tàlli mbokk yi jigéen ñi ci wàllu ñam parce que di ngeen tibb ci saako ceeb bi di joxe te góor ñi ñooy jënd ceeb bi na ngeen ci bàyyi xel loolu saraxu góor ñi la xale bu jigéen bi dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man damaa nelaw ba yeewu sama loxo daal di wow dama bëggoon nga ñaanal ma loxo bi del siwaat ni mu meloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo def ba sab loxo wow mu ni ko daal man damaa nelaw ba yeewu sama loxo wow mu ni ko dama bëgg nga laaj nga wax ma li nga def ba sa loxo bi wow xale bu jigéen bi ne ko sama papa de ku am alal la woon ku tabe la woon ku daan saraxe la woon waaye sama yaay ku soxor la woon ku nay la woon mu am bés am ku néew doole ku xiif ñëw fëgg buntu kër gi di yalwaan reer soxna yi ngeen bàyyi ci xel baax bi mu ñëwee di yalwaan reer xale bu jigéen bi nee na yaay ci boppam daa tànn lu gën a bon ci ndawal li muy gerees jox ko yalwaankat bi yalwaankat bi mu génnee xool ne gerees la da ko sànni ci buntu kër gi dem yoonam bi ñu xëyee fa lañ ko fekkaat xale bu jigéen bi nee na am ku ñëwaat di yalwaan ay yére yaay ci au lieu mu jël téere yi gën a baax jox ko mu jël ab sagar jox ko bi ñu génnee àddina moom ndeyam ak baayam nag ci la yàlla jël baayam yóbbu aljanna waaye jël ndey ji yóbbu sawara xale bu jigéen bi nee na dafa gént ci biir gént gi mu gis yaay ji nekk ci biir sawara yor ci loxo ndeyjooram benn daggu gerees yor ci loxo càmmoñam benn morso benn sagar bu ndaw mu tourné waat ci wetu ndeyjooram seen waajuram bu góor na ci biir aljanna yor kaasi ndox yi ak kaasi meew yi di ko servir ci biir aljanna yow sam papa ndax dooma jox ci kaasu ndox yi ak kaasu meew yi ak fir yi ñu lekk yi ngay servir ma yóbbul ci sama yaay papa ji gestu ko ci biir gént gi ne ko inna allaha harramahuma ala alkafirin lekk gi ak naan gi yàlla da ko aramal ci ay yéefar xale bu jigéen ne ci biir gént gi mu xaar ba papa ji wan ko ginnaaw mu daal di këf ci kaasi ndox yi daw jëm sawara pour jox ko yaay ji bi mu dawee jëm sawara pour jox ko yaay ji nee na ci la dégg ci biir gént gi malaaka yi ne ay bisu ay diyem mooy wowal leen loxo bi mu yeewoo ci la gis loxo bi paralysé kon ngeen xam ne sarax dina fànq sawara sarax dina fànq dee waaye ak nay ak joxe lu bon dina tax a dem sawara lu ngeen bëgg-bëgg sëñ Tuubaa ca jëful leen yàlla dara
bisub ëllëg pincum yàlla du ngeen fekk dara sëñ Tuubaa nee na jaamu leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla sama bopp laay jaamul yàlla su ngeen bëggee gis ak sëñ Tuubaa ëllëg na ngeen daj li sëñ Tuubaa doon daj wala ngeen teg seen tànk fi mu ko tegoon ngeen jéem a mun leen mel xëy na waa ñu jéem koo roy maa ngi jéggalu sang yi ci kaw nag di leen ziar bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla sàmm seen i xel sàmm seen i jëmm yàlla na yàlla gën leen a teg ci yoon siraatal mustaqim yàlla na yàlla guddal seen fan ngeen baal ñu àq ci guddal gi wasalaamaaleykum wa rahmatulah dañu ubbil rek sëñ Mouhamadou Diop mu mën a jël ay parole bisimilah. jërëjëf imam man duma guddal parce que temps bi dafa xat di wax ne ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant bu baax fekke bi ñu fekkee te tal di nuyu imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo imaam Ali Ba mu tegal ñu ko ci li loxo imaam Dem ñoo nekk ci tund wi yépp di nuyu bu baax itam doomu soxna yi nga xam ne ñoo tooral jataay bi ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Moustapha Mbàkke gorom mu tegal ma ko ci loxo doomu soxna yi taaral jataay bi yépp ndax yàlla dafa dogal ni jataay yu mel nii jataay yu ñu miin la jataay yu ñu yàgg daje la ci circonstance yu ne moo tax ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp temps bi moo xat rek moo tax mënumaa jaar ci turu ku ne mais ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñépp di nuyu aussi les autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk di yónnee maire Sow nekkal le bureau municipal yi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ñu suñu frère Jibi te mu dëkk fii ci dëkk bi ñoom Fat Dramé ak ñi nga xam ne ñoo bi yëpp di wax ne àdduna nii rek la am na ay jamono ñoo daan toog fii ci yetaay bii nekk fii jël te lépp rafet donc àdduna nii rek la tëddee suñu borom mooy joxe cër bu joxee cër da nga koy nangu bu jëlee cër da nga koy nangu loolu la yàlla dogal moo tax ñu ngi leen di ñaanal aussi suñu borom jàppale leen parce que bu ngeen amee succès ndamu ñépp la parce que dëkk bi dañu soxla mu développer ñëw nañ fi aussi en toutes circonstances représenter monsieur le ministre Omar Gueye xëy na jotam ak temps moo ko mayul mu fekkee ko mais ñu mën a wax ne véritablement tey jii bu ko jotam mayoon day ñëw ronu baas bi ndax ronu na baas bi donc ñun ñii buñ fi teewee rek day mel ne teew na fi donc ñu ngi koy sëñ bi ñu ngi lay jox nuyoom aussi di wax ne di la jox nuyoo famille bi yépp di wax ne ñu ngi nuyu aussi particulièrement jigéen ñi ndax tey sëñ bi wax na ko léegi Imam Diop ne ñoom ñooy taaral bés yu mel nii donc yéen tam ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yal na leen suñu borom gën a jàppale ndax buntu yu mel nii mën nañu wax ne xorom ngeen ci biir cin li di nuyu sëñ Seexuna di lay siyaar baax di la jox sa wàccuwaay ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci watu sëriñ su ma limee damay juum wala ma fàtte képp koo xam ne yaa ngi ci ron sëriñ bi ñi ngi lay jox nuyoo di nuyu taalibe yi nga xam ne mooy xale daara ji ñi ngi leen di jox seen wàccuwaay ay jàmbaar lañ am pasteef am pas-pas Baye Cheikh ak ñi nga àndal ñoom ñëpp ñi ngi leen di jox seen wàccuwaay di nuyu aussi suñu yaay soxna Njóoba moom sama deuxième goro tey suba dañuy waxtaan bi ma ñëwee ci daara ji ma ne ko am na mission boo xam ne dénk naa ko sëñ bi boobu ba léegi waaye doxu ci dénk naa ko sëñ Seexuna mii waaye doxu ci mu ne ma waaye dénk ma ko ma ne ko mission boobu lan la ma ne ko damaa bëgg am ab ñaareel mu ne ma kon dinaa la ko utal
kon jàpp leen ni bis ni kii tey soxna Njóoba mii sama goro la te samay goro ngi fii di ko dégg ak soxna yi ba ñu ma koo wax. di nuyu délégation bi ma àndal su ma limee damay juum Imam Kebe monsieur Tama yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu juumee mën naa fàtte sans exclusive maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen disponibilité le coordonnateur Maodo nga xam ne ñii mën naa ne woowu ma ci kenn ñoom ñëpp presque Maodo mële moo leen woo ne leen ah tey kat dafa am bés boo xam ne dañ koo am fee ñoom ñëpp ñu takk seen bagage bàyyi seen yitte daal di ñëw ànd ak man te mën nañ fee fanaan bu sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yow la ñuy mujjee ndax duñu ak yow par constance ñoo ànd ak yow par conviction mooy ñoo bokk pas-pas pas-pas bi ci diine pas-pas bi ci diine ren bi ñu bokk yoon wi nga xam ne moom lañu yàlla boole muy sëñ Touba loolu nag bu amee ñu gis liggéey bu rëy nga koy def du ñu mën lu ànd ak yow ndax imaam wax na ko léegi tey ñun ñii ñëpp tey ku yàlla at say jëf ku yàlla at say jëf sa dara leerul ku at say yàlla at say jëf sa dara leerul de waaye boo wéeroo ci koo xam ne suñu borom gërëm na ko nga xam ne da ngay gis koo xam ne day jàng xasida ba boo ko nuyoo say bàkkaar rot te am na ñoo xam ne boo leen joxee loxo rek ñu mel ne man ak samay morom nga xam ne ñoo bari bàkkaar damay seet ñu mel ne sëñ Mohamed ma leen di nuyu ak siyaar bu ko defee bàkkaar yoo am boo leen ne asalaamaaleykum buñ lay wax maaleykum salaam suñu borom mën naa rus ba seeni bàkkaar rot donc sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa taxawaay cant guñ la cant rek am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax boo organisé lu mel nii ñu fiy ñëw ay at yu bari tey jii nga ne kat dama cee fas yéene sargal la loolu teraanga mënu koo weesu boo ñu joxoon ay milliards boo jëloon àdduna ak li ci biiram jàpp naa ne lii dara ëpp ko doole donc bu ñu ma ko defalee man mii waa Sangalkam yëpp lañ ko defal bu ñu ma ko defalee tey kilifa yëpp lañ ko defal bu ñu ma ko defalee waa tund bi yëpp lañ ko defal parce que jàpp naa ne képp ku ñu fi defal lu baax yaag ñépp a ko bokk sëñ bi ñu ngi lay ñaanal déwén yàlla na dàq ren léegi lépp bépp yéene boo am pour liggéeyal ko sëñ Touba yàlla na la yàlla defal lu raw sa njort di wax ne nañ gën a bokk ndey gën a bokk baay c'est extrêmement important yàlla mooy joxe yàlla mooy séddale yàlla bu xësee ba séddale ku xool li fi weesu ci élection yi passé nga xam ne suñu borom moom rek moo am kàttan moom rek moo am doole pexe boo mënti am kàttan boo mënti am suñu borom moom mën naa wëlbati loolu jaare ko feneen te doo ko xam ndax sëñ Tuubaa wax na ko nee na man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur mu ne fa zaaka fi daarin zu kaddin wadur mu ne képp ku njort ne ndimbal fii ci àdduna wala fële ci àllaaxira wala loraange fii ci àdduna wala fële ci àllaaxira nekk na ci yenn loxo yu dul loxo yàlla mu ne perte nga sëñ bi ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dimbali sëñ Tuubaa gën laa jàppale asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Modou kàddu yi am na solo lool jërëjëf waaye xam naa kàddu yi liñ ci kii rek mooy soxna Njóoba yaa ngi ci dansé yow mi Modou def goro yaa ngi ci loo xamul ñun de génn nañ ci ñun te duñ ko wutalit yow nag boo ko bëggee engagé nga jël ko kon sëñ Modou xale yi ñoom Baye Cheikh ñii lii ñu def nii sànq ci kanam sëriñ bi Pape Sène daf maa wax léegi ne ma ñoom de jàpp gi nga jàpp sëñ Mouhamed ak yëg gi nga ko yëg ak ni nga ko taxawoo loola moo tax amul lenn looy bëgg ci ñoom wala nga di ko wala ñoom ñu am ko te duñ la ko jox ndax ñoom de dañoo bëgg sëñ Mouhamed te yëmale wuñ ko dara lu ko waay def rek ñu def la nu ko raw
kon nag sëriñ Modou gone yaa ngi lay ndokkeelaat bu baax a baax a baax léegi lañ ma wax ne ma naa delloowaat kàddu cant ci yow ci yow cant la xamal ne la lii ñu def xeeb nañ ko suñu amoon lu ko raw wala lu ko loo xam ne jàpp nañ ne moo koy gën a kawe danañ ko def waaye lu gën a kawe li amul fenn kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax comme ni nga ko waxee léegi rek lu ñu wax ci yow doyut lu ñu la sant doyut luñ la ñaanal doyut ndax yaa ko liggéey sa digganteeg askan wi sa digganteeg dëkk bi sa digganteeg daara ji sa digganteeg donga yi sa digganteeg ñun kon luñ la sant doyut waaye nag liñ lay sant ak liñ lay ñaanal lépp dañ koy seedal suñ Tuubaa waaye dañ koy bàyyeeg borom Tuubaa mu defal la tawfiix kon sëriñ bi ñu daal di jublu rek ci suñ mbokki bopp yi nga xam ne ñoo ngi leen di jéggulu bu baax nag niñ leen ko waxee léegi rek waaye madame la maire toogaay bi aw yiw la bu kawe am nañ yaakaar ak yàqin ne su ngeen fi bàyyi ko lépp lu ngeen bëgg sama borom dana leen ko defal ndax jataay bi moo mel noona jataay bi jataay la boo xam ne ku fi ñëw ngir yàlla ngir jëmmi Sëñ Tuubaa loo fi bëgg da nga ko am kon nag ñoo ngi leen di jégguluwaat ci jataay bi bu baax a baax kon dañu yëkkati kàddu gi rek daal di leen koy daal di jox suñ Doudou Ndiaye mu daal di jàllale délégation bi incha allah bisimilah. asalaamaaleykum mbokk yi c'est Sëñ Tuubaa yi asalaamualeykum ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci nabi Moustapha sëñ Mohamed jërëjëf Mbacke Abdou Aziz Mbacke mooy sa wujur bu góor sëñ Afia mooy sa maam Sëñ Tuubaa dafa fonkoon Kajoor fara sa askanu yaay dëkk kër ëttëb yu koy sa jang ëttëb yu koy sa jang boobu fa la ñu yere Ngoone Latir Faar jokk saa xewar Fatma mu yaay la door mu ne taam bu góor bi dama bëgg nga dem kër ceddo ya uti fa dama yëbal kër sa kër maam Amadou Yàlla boo demee nga ne ko sama sëriñ sama baay moo ne naa la ñëw nuyu delluwaat ba mu ko waxee nga xam ni Sëñ Tuubaa wax lépp ca lañ ko joxee sëñ Mouhamadou Moustapha nga soxna fan mu cubb mu tawloo ci sëñ Cheikh Mbacke délégation bii ñëw nag ku baax a ko yebal moo leen yebal xale bu yaru xale bu def ñëpp ay yaayam xale bu ñëpp ay baayam xale bu respecté nit xale bu wàcc boppam lool moo yebal ñu baax ñii mu yebal ñooy moom mooy moom dama wax ne kii yëpp Alaaji Malick Mbàcc maamam dëkk bu nekk ci Kabeer am na teraanga bu mu fa def wàcce ko fa bañ koy wax léegi ki yebal délégation bi seetam alay bëdu xuma bokk binta xuma ndeeg bay binta xuma jur Alaaji Demba Sàmb Alaaji Demba Sàmb jur kon chef du village ko noonu waaye ki mu yebal mooy kan nag mu jiite délégation bi mooy la première dame l'adjointe au maire yaayam bàjjanam léppam kilfaam muy Fat Dramé Ndoye mi toog Njañ Fati Malick sama may bañ a Kayaar mooy bañ a Jolof di dugg sunday wàcce kamaay wàcce biir Ciraan wàcce ke ñoo njëwdul toppata fi rek Kayaar daanu sukk noonu Njañ Fati Malick yow jom nga feese laabi nga feese dëgg nga feese maire wax ne délégation bi mu yebal kan moo ko jiite muy la première adjointe au maire Fat Dramé Ndoye mi mu jàkkaarloo man mu teg ci kan ay adjoint nag kan Ibrahima Thiam mu gore mi toog ingénieur plein xam li muy def doyloo nag monsieur le maire Alpha Bokar Xuma xale bu baax région de Cap-Vert bii nu nekk réew moo fi dem kër goo fa dem fekk fa Alpha Bokar Xuma doo ma laaj lan moo tax maama ma fay nekk mbaa bàjjanam
mbaa yaayam mbaa ku mbokkal ndey mbaa ku mbokkal baay maamam sos Kajoor sëriñ Maam El Hadji Malick ba ca Sandaga ëttëb maamam la woon sukkum pay moo waree fan Ndakaaru wàcc mbaaw kër waasu sekk mi ci mbaaw am fa déggan sekk ak Latti Pawlo maami Pap Sow Latti Pawlo moomu déggan sekk moo jur kan docteur Thianna Ndoye Latti Pawlo moo jur kan Ndey Doom Mbay moo jur kan Alaaji Malick Mbàcc moo jur kan Nogay Mbay Mbàcc mi jur Mouhamadou Mansour Xuma kon le vrai maire de la commune de Sangalkam mu teg ci kan nag seen doom seen jarbaat seen dëkkandoo bu yaru muy Jibi Njaay mi toog ànd ci délégation mu teg ci kan Binta Diop ci adjoint au maire yi la bokk mu teg ci kan Abi Waaj ci adjoint yi la bokk mu teg ci kan ay conseiller nag El Hadji Moussa Wade ñu rekaan ars mu teg ci kan Amady Dabo ku baax ku xam li muy wax mu teg ci kan Abdoulaye Ngom Wade mu teg ci kan soxna Penda Diop mu ngi ne toog mu teg ci kan Fatoumata Anne di conseiller dëkk fii ak yéen mu teg ci kan Bodé Diallo mu teg ci kan Cheikh Tidiane Dieye ak kan soxna Ndaak ak kan Mamadou Ka ak kan Yiri Njaay ak kan Seen Cissé ak ñan nag mu teg ci kan Jaaji Jon teg ci kan Omar Xuma ak kan Seydina Ba Youssoufa Ba Pape Diallo Mohamed Badji Mami Amar mu teg ci kan Brahma Diop dëkk ci enseignant du coup primaire conseiller technique spécial mu teg ci kan Alioune Sarr Thiat Thiès mu teg ci kan Moussa Diop mu teg ci kan Khadim Diop responsable teg ci kan madame Diallo Adama Gueye mu teg ci kan madame Traoré Bintu Mbakke mu teg ci kan Ramatoulaye Diallo mu teg ci kan Ousmane Niang ñii ñoo topp ci ginnaaw la première adjointe au maire di jigéen ju baax Mohamed Mbakke yàlla na yàlla fay maire dafa wax ne dafa dugg otom ba bëgg a ñëw nee na bis bi kenn doy ko ci kul moom waaye nag réew mi fi ñu toll kilifa guy wax di nga ko waxaale réew mi ko soxla maire son excellence le jeune président de tous les Sénégalais Bassirou Diomaye Faye l'excellence moo ko soxla ak kan Ilimani jëwriñ ji le premier ministre kooku moo tax tey bi mu waajee bay ñëw ñu soxla ko lool mu ne nag ki mu wóolu ak ñi mu wóolu ñoo koy demal tey toogal foofu kon ki ñu jox kàddu gi mooy kan sëtam Ndiagne Ndoye sëtam kan Kam Ndoye mii tëdd fii ci Sangalkam ba tax ñu naan Sangalkam ki ñu jox kàddu gi kan mooy jigéen ju yiw jigéen ju baax jigéen ju yaatu gu xajoo ñëpp bëgg ñëpp di liggéey nag pour la commune de Sangalkam merci beaucoup à vous la parole. mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala seydina muhammadin wasalim ñu ngi nuyu mbokki Sangalkam njëkke nuyu bi si monsieur le préfet de l'arrondissement de Sangalkam Mamadou Diouf teg si le commandant de la brigade bi nga xam ne mu ngi nii sama kanam monsieur Seck nuyu borom bés bi di sëñ Moustapha sëñ Mouhamed Mbacke balaa may dugg ci sëñ Moustapha Mbacke nag damay joxe nuyoo monsieur le maire sëñ Moustapha sëñ Mouhamed Mbacke bés bi bés bu ñor monsieur le maire la tey bu sañoon mooy toog fii mais nag dafa am gàllankoor yaram bi xaw a sutante mais ku gis délégation bi ñu lim fii nga xam ne monsieur le maire
bés bi ñor na ko. Dun Njaay jërëjëf mënuma limaat délégation bi waaye bés bi adjoint yëpp ñëw nañu, conseiller yëpp ñëw nañu, responsable yëpp ñëw nañu jóge ci dëkk yi, surtout Sangalkam gii nga xam ne tey ñoo moome bés bi. di nuyu imam yi ci Sangalkam, di nuyu délégué de quartier yi, nuyu monsieur le maire mi nga xam ne mooy Jibi Njaay dëkk tamit Sangalkam dalal ñu fii tey nga xam ne bés bi yàgg nañ fi daje ak moom. sëñ Mouhamed tey boo gisee délégation bi ñu ñëwee lu ñor monsieur le maire la ndax bés bii da di bés boo xam ne ci tundi Jandeer ci département Rufisque bërëb bii ku nekk xam na li fi daan aw, ku nekk xam na li fi daan xew ndax fii yàgg nañ fi. waaye nag sëñ bi surtout sëñ Touba yi fi nekk di nuyu ñi ci kaw tribune bi sëñ Moustapha, di nuyu sëñ Mamor, di nuyu sëñ Abdourahmane, ngàcca ngaalaama sëti sëñ Touba yi ndax tey jii dëkk yi jaxasoo woon na waaye tey ba ngeen ñëwee ci gox bi yaakaar naa ne li ñu fi taataan tey jii doy nañu sëkk. yal nañ ci yàlla defal dégg ak topp ndax kilifa yépp wax nañu. ñii sëñ Muntala yoon ni ñu leen di jaajëfal bu baax seen teewaay fii ci sa bés bi nga xam ne sa bés bii du bés bu ndaw ndax sëñ Mouhamed man ànd naa ak yow. sëñ Mouhamed ku dal nga, ku tee nga, royukaay nga, référence nga ci Sangalkam. ñun dem ci turu Alpha Bokar Xuma li mu wax yépp sax mënuma ko wax ci yow waaye nag danga defar Sangalkam ndax tey Sangalkam gi am na nu mu meloon nga jël sa daara amul yalwaan, xale yaa ngi jàng di dem tool bay dunde. loolu la ñu xam ci yow di la ci jaajëfal bu baax ndax sëñ Mouhamed Mbacke danga defaraat jikko yi, danga defaraat jikko yi ndax tey ji xale yi li ñu xam yaakaar naa ne ci alxuraan yaay ak papa yi xamuñu ko ndax man gis naa ñuy jàng ay doom yuy jàngal seeni yaay ni ñuy jullee, ni ñuy werde. kon nag ngàcca gaalaama ñun suñu sëriñ yi ñu am ci gox bi. kon nag tundi Jandeer département Tëngéej zéro faute suñu sëriñ yi ndax defaraat nañ xale yi ndax le 11 mai ñi ko wax bari na fii rang-rang ji bari woon na waaye buñ demee nag ba fi wàcc alxuraan bi nga xam ne tey jii yaakaar naa ne looy def moom ngay njëkkee te yaakaar naa ne bés booy dem moo lay topp tamit ne yaakaar naa ne boo amul ku la junnee seede la yu rafet sa dugga du neex. am na ñu ko taar am na ñu ko firi léegi xëy na nag suñu jàng soriwul waaye nag li may wax toujours rek sëriñ si li ñuy taataan ci ñoom defaraat nañu jikko yi, defaraat xol yi ndax tey nga topp sëriñ rek wax nga ne sëriñ bi nangam te yow sa jikko rafetul loolu moom war nañu seetaat suñu bopp ndax nit dangay sell ba pare ndax sëñ bi dafa sell teg ñu ci yoonu saraatal mustaqiim. kon nag ñu nit dañuy bës xol yi di jéllale di muñ ndax ñii ay référence lañ buñ leen toppee war naa ci yàlla ñun commune Sangalkam bi moom de dafa yor pusaam di ñëw ci commune Sangalkam bi nga xam ne Alpha Bokar Xuma moo ko jiite. kon nag ñun amuñu lu dul commune Sangalkam. Alpha li muy faral di wax njaboot gi sama njaboot la man l'intérêt de la commune de Sangalkam moo ma ñor ci dëkk yi ak ci tey. kon nag ñun dañuy tàllal loxo ñëpp ndax commune bi moo ñu ñor, liggéeyal commune bi moo ñu ñor, askan bi moo ñu ñor te yaakaar naa ne bu ñu boolee suñuy xol comme sama frère bële ni mu ko waxee Mamadou Diop lu dul jeex amul ndax tey da ngeen jeexal Alpha day jeexal ëllëg keneen ñëw. kon nag comme moom la fi yàlla teg ñu ngi tàll ñëpp loxo ànd liggéey Sangalkam. bu ma ne Sangalkam nag waxuma village yu Sangalkam lépp laa wax ndax dafa composé ay village ak ay cité. loolu nag buñ ko bëggee dañuy joxante loxo jël problème mu politique teg fële ndax politique jeex na ndax tey lii yàlla def ci réew mi ku mu doyu rek yaakaar naa ne dara dootu la doyati ndax tey Jomaay mii ku nekk woon 10 jours da ngay génn prison jël réew mi tey jii mu ne comme na ngeen xam ne yàlla rek moo man
nit manul kon nag nañu jël lépp ñu delloo ko yàlla joxante loxo boole xol yi xam ne politique jeex na liggéey moo des nañu ànd bokk ndey bokk baay liggéey ngir l'intérêt de la commune de Sangalkam sëñ Moustapha sëñ Mouhamed Mbacke jërëjëf yaa sëñ sëti Touba yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax jikko yi wax dëgg yàlla si yéen la xale yi suppeekoo ndax tey xale yi nga xam ne ñoo daan tëgg fii am na si ñoo xam ne tey jii boo leen gisee ñu ngi sol ay drap yu mag jël ay koppati teg seen kaw nga xam ne sant yàlla kon nag ñun dañ leen di ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram ba mbëbët bi ngeen am si njaboot gi yàlla muttali ko ngeen dund ba am ay daara man de loolu laa lay ñaanal ndax xam naa la bu baax a baax ànd nañu te ànd bu sincère la ñu ànd man danga may nimet di ma envoyé ay vocal wax dëgg yàlla loolu boo ma bëggul woon bëgg Alpha Bokar Xuma doo ko def ndax tey Alpha am na foo ko teg moom it am na fu mu la ko teg tey jii bu sañoon mooy teew waaye nag comme li yaram bi sutante moo tax waaye nag commune am teew nañu tey ndax tey jii boo gisee jotaay bu taaru bii monsieur le commandant nii toog suñu pegg adjoint maire yëpp a ngi nii nga xam ne mooy Sangalkam lii sant yàlla bu baax a baax kon na sëñ bi nga dolli ñaan rek monsieur le maire yéen bi diis na waaye yal na ko yàlla oyofal ndax li mu jóge woon moo mitti li koy xaar bari na loo ko dolli ñaan rek xëñ na ak lii xew léegi yàlla mën naa oyofal lépp di jaajëfal ji ma àndal ñëpp bëgguma lim su ma limee damay juum waaye di jaajëfal sama adjoint maire di jaajëfal conseil municipal yi amuñu seen fay ndax délégation bi dugg tey Sangalkam wax dëgg maam yàlla délégation la ngeen xam ne Alpha bés bi ñor naka sëñ Mouhamed Mbacke ñu ngi lay jërëjëfal bu baax xëy na nag dafa guddi mais kàddu yi mënoon naa gën a yaatu waaye nag comme temps bi dañoo xoj man sama dëkk dama am programme mais dama ko faa bàyyi ngir sa bés maa ngi koy wax léegi monsieur le maire Djibi Ndiaye ak monsieur le maire Ibrahima Thiam ne leen bu ñu paree fii dañuy ànd kunu doole ma bàyyi ma dem ndax foofu bu waaw yéenay jël kàddu xamoon li ma tënk di jaajëfal ñëpp di baalu àq ñëpp ku ñu tooñoon nga baal ñu àq ñun Sangalkam moo ñu ñor ñu ngi tàll ñëpp a loxo wasalaam jërëjëf sëñ bi yal na taxawaay bi yàgg. jërëjëf madame le maire jërëjëf. yal na yàlla guddal saw fan bu baax kaddu yi rafet na lool te mbooleem ñi nga àndal ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom nga fekk si ku ci nekk bég na lool ci kaddu yi kon noo ngi ñaanal bu baax monsieur le maire ak mbooleem ñi mu jabooti ñëpp saa su ne yàlla gën koo defal jàmm te defal ko ci mbooleem commune bi yëpp waaye def ko ci réew mi sunu xol bi sedd na bu baax ndax kaddu yi nga fi yëkkati bu teewoon it munta romb kaddu yi. te délégation bi it bu ñëwoon ñii ma gis ci délégation bi ñoom rek la monsieur le maire di àndal kon yal na yàlla gën leen a taxaw gën leen a sàmm bu baax a baax ñu ak waxtu bi daal di jox Serigne Mouhamed Mbacke moom mu daal di taxaw wax li mu bëgg a wax yépp damaa wax léegi na ma man de wax dëgg yàlla toogaay bi yàgg na lool ci kilifa yi toogaay bi yàgg na ci bokki taalibe yi moo tax rek waaye bu ñu sañoon képp koo xam ne jël na kàddu di wax danañ ko bàyyi mu wax li mu bëgg a wax yépp waaye li olof Njaay di wax rek xalangu dajul suuf te li duuf ci nag wi yépp xëju ndawal ci cin li ba tax nañu daal di yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Mouhamed Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Afia mu daal di yëkkati kàddu wax li mu bëgg a wax yépp. Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo